auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ci ahmadu bamba xaadim rasul waaye di sant bu baax maam cheikh ibrahima fall lamp babil muridin. ñoo ngi ñaanal bu baax cheikh muhammadul muntaxa mbakke sunu borom yàggal ko fi lool te mandu kook wér. niki noonu di ko ñaanal bu baax a baax sëriñ Amdi Xadi Faal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér. waaye di ko ñaanal bu baax sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. di ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen. waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla yaare bu baax sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy borom daara ji di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam.
noonu lañ ko siyaare ju bu baax a baax a baax sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di ko siyaare bu baax defal ko bëggam ci barke sëñ Touba. ñoo ngi siyaare bu baax micro tey bi moom tukkee man la ñoo ngi siyaare bu baax waa xidmat Cheikhul Khadim gépp waaye nag di beral siyaar bu baax a baax ndeysaan mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla sunu borom defal la sa bëgg ci barke sëñ Touba. di am mbégte lool àndaat ak yéen ci altine bu tedd borom tasaare ci mboolem siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ci waay mën a nekk rek lool ndeysaan micro bi tey moom daa mel ni daa sant Guèye ma ne koy mboolem ñi nga xam ne ñoo dem ci màggaluk sëñ Massamba gépp ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci màggal gu tedd googu nga xam ne dem nañ ca di ñaan yàlla lépp lu ñu fa ñaan wala lépp lu ñu fa jàng ci xasida ak lépp lu ñu fa jëf rek yàlla na dëppoo ngërëmal sëriñ bi te nu murloo ko ci barke si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye di ndokkeelaat murit yi nga xam ni tam ñoo wujju woon ci woote bu tedd bee nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom la woote woon fële ca Touba di bis bi nga xam ni moom lañ tuddee journée xasida ak alxuraan ak it alxuraan ak sikurulaa nga xam ni yooyu la sëriñ bi boole dëxëñ ko ci benn bis ndeysaan murit yi kenn ku ci nekk wane sa cofeel ku dem Touba keroog rek ñun ñi nga xam ni fa la ñu yendu gis nañ ni wax dëgg yàlla Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ñëpp ko war a ñaanal suñu borom yàggal ko lool te mànd ko wér ndax liggéey bu tedd bi nga xam ne moom la jëf di liggéey bu am solo wax dëgg yàlla kenn ku nekk dem ci ak yéene waaye dem ci ak Pastef waaye dem ci it ak dogu na ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko nii loolu war naa tax ñu sant murit yépp te ñaanal leen waxuma la sax murit yi waaye jullit yépp nga xam ne ndeysaan kenn ku ci nekk wane nga sa cofeel wane nga sa bëgg sëriñ bi
waaye wana nga it sa bëgg lu baax kon ñëpp mat a ñaanal waaye nag ki nga xam ne moom la ñu war a gën a ñaanal muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi ndax kat koo xam ni saa bu dëkk bi yëngoo mu woote bis bu tedd bis boo xam ni danañ ci dellu ci sunu borom bis boo xam ni kenn ku ne ci ñun di nga jàng alxuraan tudd turu yàlla bu màgg bii waaye it di nga dellu ci sunu borom ba nga xam ni di nga mën a tuub rëcc yi nga xam ni moo nekk ci sunu biir ñun ñëpp loolu képp ku la ci woo war nga ko sant bu baax ba tax na Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëpp ko ameel ak cant di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te ànd ko wér Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ñoo ngi ko koy ñaanal waaye itam di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoom la dénkoon liggéey boobu di ci jiital Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ndax ku ne xam na ni liggéey boobu moom lañ ko teg ci loxoom waaye Serigne Amsa it wéetu ci benn yoon ndax njabootuk Sëñ Tuubaa gépp la ko àndal Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khader ànd na ak moom ci liggéey bi àndin wu rafet woo xam ni wax dëgg yàlla ku ñëw keroog ca bis ba rek gis nga taxawaay bu am solo bi nga xam ni moom la fa am waaye Serigne Modou Xabbaan Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal nga xam ni moo yoroon alxuraan ji yore ko yoroon wu rafet moom it Cheikh Modou Xabbaan liggéey ci liggéey bu am solo mboolem fu daara ne ci Touba rek recruté na la indi la ci biir liggéey bi ànd ak yow ci liggéey bi kon kooku it mat naa ñaanal bu baax a baax sunu borom yàggal ko lool te ànd ko wér waaye di ñaanal itam njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni zikrullah bi nga xam ni moom lañ doon def keroog ñoom day kenn demul ñu des danoo sikar bañ julli tisbaar bi ñu sëlmalee ci tisbaar ji ndeysaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd koog wér di leen doyaluma ci sikar si nañ ma fekk fële ca Daaru Minam nga xam ni Baay Faal yi fañ nekkoon ca penku jumaa ja ba nu sikaree ba noppi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni leen doyaluma dañoo bàyyi lépp dem àndaat ak sëriñ bi fekk ko ca Daaru Minam di ko sikaraatal muy wane ni sëñ Mountakha Cheikh Ibra Fall rekk lay dund am na loo xam ni danaa ci ñëw léegi muy jëfi Cheikh Ibra ji nga xam ni moo am démb waaye pour wax leen ni leen liggéey bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha yor di liggéey Sëñ Tuubaa murit yépp a ko war a ñaanal sunu borom yàggal ko fi ndax kat la mu daan wax naan liggéey bi bu mu laal suuf moom day laalawul suuf ci moom te loolu ñëpp doy nañ ma ci seede képp koo xam ni yaa ngi ci yoon wi di dox ci yoon wi képp koo xam ni Sëñ Tuubaa ñor na la ak liggéeyam bii xam nga ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi ngi jëf ju am solo joo xam ni war naa tax ñëpp ñaanal ko ci liggéey bu tedd bi nga xam ni moom lay liggéey ba tax na Baay Faal yi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi kenn ku ne ci ñoom jëf ju réy ji nga xam ni jëf nga ko ci bisu xasida ga loolu war nañ ko cee sant bu baax a baax moom it Fall Njaga mu yàgg fi Sëñ Amdi Xadi nag ci moom laa bëgg a ñëw léegi mu jëfati jëf ju réy joo xam ni moom it fa Sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa foofu la taxaw ci Cheikh Ibra Fall muy taxawaay boo xam ni ñépp a ko war a ñaanal moom it sunu borom yàggal ko moom Sëriñ Amdi Xadi Fall ndax liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii laalul suuf de
ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxee démb nag jëfati na jëf ju rëy joo xam ni moom Serigne Amdi Khady Fall képp koo xam ni yaa ngi bëggee Cheikh Ibra wala yaa ngi dund Cheikh Ibrahima Fall sa xol sedd na guy démb ci Serigne Amdi Khady Fall ndax na Cheikh Ibra daan doxee rek noonu la Serigne Amdi Khady Fall doxee démb muy doxin woo xam ni wax dëgg yàlla boo ko dee xool da nga naan Serigne Amdi mii kat ndax Cheikh Ibra ju dellu si la ñu ne la waaw waaw Cheikh Ibra ju dellu si tëngu la ndax koo xam ni danga xëy miiraas sa bopp woo say rakk woo say doom woo say jarbaate ki say mboolem lu nekk ci kër gi nañ ko génn tey bu fi dara des ñu yóbbul ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha doog a wàcc waat nag koor gi te ku ne xam na ni Baye Fall koor mooy mbiram ndax Cheikh Ibra kat liggéey boobu bokk na ci ndigal yi nga xam ne bàyyil na leen ko fi te ku ne xam na ni budget koor ay milliards la ndax koo xam ne bis bu yàlla sàkk lu mu gàtt gàtt da nga rey juróom fukki nag li ngay lewatal ci ay xaraki bëy ak i ginaar kenn xamul lu mu toll nga di ko def lu mu mat weer doo jëlal benn bis bu yàlla sàkk ndogu laa nga jóge kër Cheikh Ibra jëm kër Sëñ Touba Serigne Amdi Khady di ko waajalin woo xam ni bu mucc ci ayib la waaye xoolal jëf ju réy ji nga xam ni moom la Serigne Amdi Khady Fall def muy jëf joo xam ni képp ku yaakaar Cheikh Ibra wala nga yaakaar Sëñ Touba fi ne war ngaa miiraasaat sa bopp dem jébbal ko Serigne Amdi Khady Fall ndax jébbal googu ñu ko koy jébbal mooy sunu defaru àdduna ak alaxira démb dafa jëfaat jëf joo xam ni war naa tax képp kuy Baay Faal wala képp kuy murit ku yaakaar Cheikh Ibra war ngaa feddaliwaat sa laxasaay te ànd ak Serigne Amdi Khady ci liggéey bii ndax démb jébbal na 500 millions di juróomi téeméeri millions jox na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha muy xaaju milliard Serigne Amdi Khady yemu ci jël na ñetti oto yu mag di ay 4x4 yoo xam ni millions yu bari lay jar mu jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye na Cheikh Ibra daan def ku ne xam na ni jamono yi Sëñ Tuubaa fas mooy oto te jamono jooju ndax sunu waa ji nag fas la daa war nag moom Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul Serigne Amdi Khady jël juróom-ñetti naaru góor muy 8 fas juróom-ñetti naaru góor jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye yemu ca de Serigne Amdi Khady jël giléem boole ko ci àddiyee ji jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu foo ne fa la yem Serigne Amdi Khady jël na 78 tonnes dugub loolu de xanaa mooy li mu bay ci at mi ci nawet bi yëpp ndax 78 tonnes dugub ku ne xam na ne ay tool la moom la Serigne Amdi Khady fop boole ko ci àddiyee ji mu jox Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëpp foo ne fa la yem Serigne Amdi Khady jël na 5 tonnes mboq jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu doon liggéey boo xam ni murit yi de war nañ cee roy ndax nii mu miraasoo jébbal léppam Serigne Touba noonu la maamam daan def muy Cheikh Ibrahima Fall moom laa doon wax léegi dama ne ku ne xam na ne weeru koor déet noppee guma ci lim bi de lii ngay wax ni laa lay tontu day màgget ku ne xam na ne weeru koor mooy liggéeyu Baye Fall ndax Cheikh Ibrahima ko bàyyee muy liggéey boo xam ni maanaam liñ ciy jëf wax naa ko léegi weeru lëmm bis bu yàlla sàkk li gën a néew ci li ngay lewatal ci ay nag ak i xar ak giléem dana jege 20 millions ndax di nga jënd maanaam li ñuy lewatal ci nag kër Serigne Amdi Khady ba mu koy mujjee xam chaque jour danañ rey lu mat juróom fukki nag muy 50 nag li ñuy lewatal ci xar ak i bëy ak ginaar kenn xamul nu mu toll loolu moom kenn mënta xam lim bi léegi loolu nga boole ko bis bu yàlla sàkk nga di ko def ba weer wi mat muy weeru koor loolu kenn xamul ñaata milliards la waaye yow loolu jub si ci une semaine matul une semaine sax ndax daanaka koor gi daanaka àllarba wala alxames la waaye lu matul une semaine yii may lim nga jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba noppi wëlbatiku toog di xaar koor gi moo tax ma ne murit yi fi ne nii ñun nag ñoo dese waaye Serigne Amdi Khady wàcc na de barke Sëñ Touba ñun ñoo war a miiraas suñ jëmm dem jébbal ko Serigne Amdi Khady ni ko dugalal ñu ko ci ndogu Cheikh Ibrahima Fall yi ndax nag li ma fi lim xam nga ko joxe 500 millions
joxe ñetti oto te oto yi du oto n'importe qui de ay 4x4 la yoo xam ni benn bu ne waaw kay ay millions lay lii nga boole ci juróom-ñetti fasi naaru góor ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa fasu naaru góor la daa war waaw fas yoo xam ni daanaka fas yooyu ku ko am da nga koy def ci sa gétt di ko bànneexoo rek di xëy di leen xool di leen xont mu fab gileem boole ca jël 78 tonnes dugub ne màgget ku ne xam na ni sëñ am di daa mel ni toolam yëpp la wëq rek jébbal ko sëriñ bi boole ci 5 tonnes mboq jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha ñu foo ne fa la sëñ am di yem sëriñ am di jël 15 tonnes ceeb xam nga ceeb mënoon na ko ba bàyyi ba koor gi di mu boole ko ci addiya yi mu jël 15 tonnes ceeb jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha ñu foo ne fa la yem sëñ am di xadi boole ci ay bouteilles yu daa yi ñuy bindee ak xalima mu boole ko ci ndax nag sëñ Touba ku ne xam na ni mbind rek waaw bu dee mbind rek ñëwal kër sëñ Touba ku bind ba bind 7 tonnes 500 kooku boo joxee sëtam daa ak xalima xam na li mu koy doyee mu jox ko lu toll noonu ndax ku ne xam na ni bisu xasida yi bërki démb son ndey maget bi ma yëgee biir kër sëñ Touba gi yàlla xam na ne falaa fekk ci biir kër sëñ Touba gi ñuy bind ay kaamil ak i xasida kon buñ joxee Cheikh Mamadou Mountakha daa ak xalima ah sëñ am di xadi xam na li tax de waaw kay dafa dégg mu ca de daa jël ay kaamil yu bari def ko ci ay kees jël ay parfum yu bari def ko ci ay kees ay coffre yu mag jébbal ko Cheikh Mamadou Mountakha ñu foo ne fa la yem mu boole ci ay saaku dàll waaw suukar si fa laa doon tëjee ndax suukar si bi bàyyi bi àddee ji demee bañ jóg ba war a dem ci lañ ni suukar ñëw na fi camion suukar sëñam dinañ ko ci boole waaye xam nga ni kii nag so waaw loolu de moom boo ko waxee rek moom xel dal déedéet ndax sëñ Cheikh Ibra daa nañ wax naan lépp lu fa fanaan daa guddee ñëw barke Cheikh Ibra Fall lu fanaan kër Cheikh Ibra daa guddee ñëw moo tax àggul kër sëñ Touba waaye buy xëy muy dem déedéet sëñ Modou damaa toog xel kom de maget lu garaw laa lay wax damaa toog xel kom am ku ñëw di nuyu sëñ Modou Aminta Fall boobu maa ngi ci daara ji xel kom sëñ Modou Aminta toog nii ci piliyaan bi ndax xam nga moom xel kom yi boo gisee xel kom ni ñu daan defalee kër Cheikh Ibra yi bàyyi faale bu ñu mosaan dem xel kom dañuy mel ni ñu fa dëkk ñoom ndax daanaka kër la ñuy tabax rek dañuy sàkket këru lëmm sëñ bi na ci bàyyi faale kenn ku ne sàkket day mel ni ab dëkk buñ tuxu waa ji ñëw gaare otoom wàcc ba jub sëñ bi daal di wëlbati ko woon sëñ bi ginnaaw génne kalpeem bi mu génnee xam naa tànn yi mu ci soxla ngir jébbal ko sëriñ bi mu ñëwee ba jub sëñ Modou Aminta nuyu ko sëñ bi daa jàpp nopp bi ni ko ab Baay Faal du yor kalpe ni ko boo yoree kalpe sa xel day dem ci calculer te Baay Faal warta calculer loolu lii la ko wax sëñ Blat loolu lii la ko sëñ Modou Aminta Fall wax ni ko ab Baay Faal du yor kalpe ndax boo yoree kalpe da ngay calculer ndax nag xam nga boo ubbee kalpe bi gis ñaari junniy rang gis ñaar téeméeri rang ak yooyu sa xel mën naa dem ci na xaaral ma jox sëñ bi ab junni rek wala ñaar téeméer ma nga noonu waaye Cheikh Ibra de daawul doxe noonu Cheikh Ibra li tax mu raw mooy dara daawul fanaan ci moom waaye ndey màgget luy loolu Cheikh Ibra Fall la waaja waxoon ne xaw ma lan ile xaadimik waaja suñ laat mën ngaa yóbbu micro ba fee te toog foofu daa mel ni baax na de maa ngi lay siyaare bu baax dama lay wax ni la fi na nii ak situation bi réew mu toll damaa tàmbalee Cheikh Mountakha lii mu woote muy bisu alxuraan bi ak xasida yeeg zikrullah baa xam nga ni mbir da caa feeñ Baay Faal yi ndigal li ñu leen joxoon mooy bu ñu jullee jumaa ñoom ca la ñuy pare sikar sëñ Mountakha ñëw ci jumaa ji man maa ngi taxaw bi mu jullee bay génn ci la woolu sëñ Moussa Mbar bi mu ñëwee mu ne ko seen sikar si di nopp ngeen mu ne ko waaw mu ne ko waaye doylu ma na ngeen ma fekk Daaru Minam ñu àggale fa sikar si barke Cheikh Ibra Fall Baay Faal yi jëli oto lan dañoo takk sikar si di dox jëm Daaru Minam waaye ku ñëwul Touba barki démb ñu fekk woon dara lu neex barke Xaadimu Rasuul bi xam nga ñoom ci penku jumaa ji lañ ne woon buntu barabu Cheikh Ibra penku ba fa lañ doon sikare sëñ Mountakha génn ci jumaa ji woolu leen ni leen damaa doyalul ci sikar si nañ ma fekk ci sama kër àggale ko barke sëñ Touba Baay Faal yi takk si kar si rek dal di jëm kër Cheikh Ibra
sëñ Abdou Lahad xam nga loolu kéemaan la ah ne fa di sikar ba 9h. man kay dag maa daaneel nii. sëñ Mountakha génn toog non de maanaam pour wax la ni la sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon barki sëñ Touba Mbakke. waaw waaw xaaral ma guux joxal sëñ Abdou Lahad waaw maanaam sëñ Abdou Lahad sëñ Touba la yàlla defal lu mu defal ku yàlla bind barki borom Touba Mbakke moo tax sëñ Mountakha jar naa ñaanal yàlla yàggal ko fi yàlla yàggal ko lool mu ànd ko wér waaye nag gàcce ngalaama sëñ Amdi Xadi Fall barki Cheikh Ibra Fall murit yëpp la ameel ak cant sëñ Amdi képp ku yëpp Cheikh Ibra koo xam ne yaa ngi dund Cheikh Ibra ci sa xol mu doon loo xam ne leer na la ne dëgg la ameel nga ak cant sëriñ Amdi Xadi Fall bu subaa nag danañ ko gën a yaatal ndax bu subaa sëñ Mamour Ndaw dana fi am aksi bu Lamp Fall FM dana ànd ak Baye Cheikh Ndaw lay lan lii danañ ko décortiquer ko waxtaane wu am solo waaye dama bëgg daal nit ñi bàyyi xel ni liggéey baa ngi doog a door barki sëñ Touba Mbakke sëñ Amdi Xadi miraasu na joxe na lépp desewul dara kon ñun murit yi ñoo war a jaayante ndogu yi nga xam ne ñooy ko yàlla yàggal ko lool moom sëriñ Amdi Xadi bu ko defee ci mbaar mi nga xam ni mooy mbaaru nag yi ndax Baye Fall yi ñu ngi liggéey mbaar mi nga xam ni sëñ Amdi Xadi ko joxe ndigal ñuy def ci nag yi ndax nag yi ren nee na bëggul naaj bi tiim leen barke Cheikh Ibra Fall loolu la joxe ndigal de waaw gaa yaa ngi ciy jëf nag gaa yaa ngi ciy jëf ndax Baye Cheikh Ndaw la lay lan barki démb fii direct la woote ni biñ dalee laaj ak léegi daanaka rajo bii génne na 4 millions 600 barke Cheikh Ibra Fall waaw ñoom ay jàmbar lañ ba tax na ñoo ngi leen di woowaat bu baax a baax sëñ Abdou Lahad bala ngaa nuyoo ñu joxe numéro bi 77 826 72 38 77 826 72 38 ku ci tàbbal sa addi rek dana agsi insha allah sëñ Abdou Lahad ñoo ngi lay siyaar 77 826 72 38 ñoo ngi lay siyaar bu baax sëñ Abdou Lahad ñu ngi koy delloo si mbaa am nga jàmm bu baax waaw am naa ko kay sax waaw sax na de nuyool bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki auditeur auditrice Ocean FM 98.7 ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal àq bu baax di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loo xam ne mu xool ci baaxub sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa ñu tawfiq zaahiratan wa baatinatan sëñ Cheikh ñu ngi fekkoon fu am solo nag waaw foofu xam naa la ñuy sofe sa nuyoo waaw di la ziyaare bu baax te di la ndokkeel ci dem gi nga demoon ci bis boobu jërëjëf wax dëgg yàlla muy bis bu am solo wax dëgg comme ni nga ko waxee daanaka defoon nañ ci plateau sax bi ñuy bëgg a door ma nga noonu waaye teewul résultat bi mu jur it ñëpp xam nañ ko dëgg la ndax sëñ Muntaxa moom lam sa jublu moo ko xam waaye weesuwut moom mbirum suñ borom rek mbirum sun borom mooy mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbirum lislaam lépp jàkk kon nag yàlla na ko suñu borom dimbali amiin ngay waxtaane phénomène bu am solo muy ni ko murid di taxawoo ak ni fa murid di wàcce waaw ak addi ji nga xam ni sëñ Amdi Xadi moom la jox sëñ Tuubaa démb sëñ Amdi Xadi Fall Baay Fall yi ñoom lañ jébbal sëñ Tuubaa te ku ne xam ne ne weeru koor matut semaine li ci des te waaw te weeru koor matul semaine li ci des mënoon naa wax ni naa xaar weeru koor ndax lii ma yor nii naa ko dugal ci koor gi waaw ndax xaaju milliard juróom téeméeri million xaaju milliard waaw moom la joxe ak ñetti 4x4 ñetti 4x4 ak juróom-ñetti fas ak benn giléem 78 tonnes dugub 5 tonnes mboq 15 tonnes ceeb ay butéelu daaki xalima daa xalima ak ay kaamil ak ay keesu parfum ak ay saaku daal waaw lii ku ko joxe te yow balaa juróomi fan maanaam loolu logo yow tàmbali loolu li mu bëgg a wax rek mooy lépp lu nit aajowoo jox na ko allahu akbar lépp lu ab jullit aajowoo waaw jox na ko waaw góor a waay seen waaw maanaam lépp loo xam ne ab jullit aajowoo na ko waaw ci lislaam rek dajale na ko yëpp la dajale jox suñu Muntaxa waaye si Amdi Xadi yàlla na fi yàgg waay amin waaye kenn jëfandoowut ak moom barke Xaadimu Rasuul ca ba mu doonagul Cheikh Ibra tey nag sëñ Abdou Lahad lii boo ko waxee day lii boo ko waxee xam ni dëgg la de sëñ Amdi Xadi Fall ba mu doonagul xalifa ak tey ba mu doonagul xalifaam ak tey waaw kenn jëfandoowut ak moom dëgg la de Sëriñ Abdoulahi Diop sa waa ji daa mel daa daanu siyaar naa la ñu ngi koy delloo ziar sa gars yi laa lay fàttali rek waaw waa Chifaawu
waaw waaw seen spot bi. ma nga noonu gars yi ñu jàllale. ma nga noonu waaw wax dëgg yàlla Xelcom Chifa. ay dongoy Serigne Saliou. waaw yoo xam ne wax dëgg yàlla dafa am liggéey bu am solo bu ñuy def. waaw jëmale ko ci ay gàncax. macha allah. waaw nga xam ni daanaka yi muy faj bari na. ñoom nag danoon ànd ak ñoom diiru koor gi. alhamdulilah. waaw ñuy sponsor bu bees boo xam ni. danaa ci ñëw. ginnaaw sëñ Ablaye wax na ko ñu tàmbal leen rek. ni la sëñ Ablaye wax de moom loolu am solo la. ma nga noonu ndax dane la sa gaay. waaw sama gaay yi. xam nga moom xam na ni dongay sëñ Saliou. waaw xam nga ko xam na ko kay yow nag moom sunu gaay yi la ñuy wax. ma nga noonu. man kay duma ci dara. yéen kay yéen a kii lépp. ma nga noonu. bu ko defee sëñ Ablaye. waaw ñu daal di dugg nag ci waxtaan wi rek. waaw waxtaanee sëñ Touba koor. waaw mat na ko. ndax ku ne xam na ni. sëñ Touba. yàlla fay na ko. billaay nag. ngeen ngi fay. wallaay. beneen bi ci des mooy. li tax yàlla fay ko it. moo ko liggéey. waaw. ndax weer wii nga xam ni moom la ñuy séentu di weeru koor. sëñ Touba ni mu ko daa teeroo nit mësu ko teeroo ci àdduna. déedéet bi àdduna sosoog léegi. déedéet nit mësta teeroo weeru koor ni ko sëñ Touba daa teeroo. waaw loolu de mooy li wér. ndax da ko daan bindal xasida boole kook bu weer wi teroo nga xam ni ñu ngi koy séentu. sëriñ bi da ngay gis mu bég lool. wallaay bañ na ko ba dara wax damay waaj a am gan. wallaay waa kan nga mës a gis weeru koor di teru ngay manifester di wane ni damay am gan. barki sëñ Touba. muy lu yéeme. moo lay wan ni kenn du sëñ Touba. wallaahi. Cheikh Ibra ndogu yii bi ko sëñ bi wax da leen woo ba ñëw mu ne leen dama am gan te bëgg ku ma ko teral. ñëpp foo ne ay nit a fay ñëw wala ay shérif wala ay mbokki sëriñ. ndeke weeru koor lay wax. ndekete weeru koor lay wax. kon bu fekkee sëriñ bi nag daa fonke noonu weer wi. ba di ko teralee noonu. waaw di ko tuddee sama gan gi. waaw kon war nañoo xam ni sëñ Touba moromantewul. déedéet. nii mu fonke yàlla ak i bagaasam. amul ku ko ni fonke yàlla. wallaay dëgg la de. waaye nag ndokk ba mu amee ku ko ci feelu. mu Cheikh Ibrahima Fall. wallaay. waaw bismillah kon sëñ Touba koor. ok aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi gayri diwaani wa tamkin barke sëñ Tuubaa. ak sax mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu di sargal tey ndokkeel bu baax sëriñ Mouhamadul Muntaqa ci bis bi mu woote woon mi bis bu am solo ala kulli xaal nga xam ni jullit yëpp la ko wooteel daanaka rek mën nga ni amirul muminin al ard di xalifa jullit ñëpp ci kaw suuf Cheikh Mouhamadul Muntaqa di yaatal bu baax nuyoo beeg ziyaare bi di ko teg ci loxol kilifa gi Serigne Abdoulahi Diop ndongo yi mu mel ni comme ni mu ko waxee noonu ci waa Chifaaw nga xam ni macha allah ni ko Serigne Cheikh waxee biirale ko doomu aadama yi noonu rek la demee su ko defee dañuy sarax lu dëgg-dëgg ci weeru koor ak Serigne Touba ndax ku ne xam na ni amoon nañ ay alaqa maanaam am nañ ay relation yu baree bari yoo xam ni buñ koy wax duñ fi jógee li koy waral ci waxtaan wi rek mooy ñu fàttali nit ñi niveau bi koor am ak dayo bi mu am xam ni du weeru caaxaan weeru jaamu yàlla la woo xamante ni nii faaw des na ko war a jaamu faaw des na ko war a woor faaw rek des na ko war a woor ku ci am ngànt te ngànt la wéruti tamit yaa ko def sa bopp waaye sun borom lim la wax mooy weer wi fanweeri fan la wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent faaw des na ko woor benn farata ci farata yi suñu borom yi boo xam ne suñu borom a ko farataal nag nit ku ko oyofal xamoo sa bopp waaye boo xamoon sa bopp danga ko diisal gan te xaar ko xaarin bu rafet bu ngeen déggee ñu ci wax ay Serigne Touba nu mu ko waajale woon maanaam weeru koor ak Serigne Touba loolu liñ ci jublu rek du dara mooy ginnaaw ku toll ni Cheikhul Khadim nga yaakaar ko sa àdduna ak sa àllaaxira nga xam ne danga ne mooy sa lépp buñ ko laajalee dinaa joxe buñ ko bu laajee jooy ma jooy enfan maa ngi leen di jéglu bu laajee jooy ma jooy bu lu mu laaj ma def ko kenn ci ak njabootam bu kiyee nga mu jaral la lu ne mag ñi daana leen jaral dox ay dëkk ak dëkk di dem kooku nag buñ la ne lii nii mbiram la woon ay bagaasam la woon yow tamit bu fekkee ni am nga xel dara te bëgg gu wér gi dëgg la faaw nga fonkal ko loolu te mooy weeru koor wi di ñëw fu waaye mën a nekk na ko woor Cheikh Saalih Mbacké radiyallahu anhu daana wax ni bu tool yi lu mu metti
na ngeen ko boole koor gi. Bu fekkee ni mettit wi day ëpp ba du ngeen ko mën na ngeen bàyyi tool yi te woor weer wi weer wi daal li mu bëgg a wax mooy ak lu la waaye mën a wax du weeru caaxaan, weeru farata la woo xam ne suñu borom dina ko rendre compte ak jëmm ju nekk dana taxaw suñu borom ni lan moo defoon ak weeru koor wa. dangaa feebar dëgg la nangul nañ la ko, waaye tamit na nga saytu feebar bi ba mu wóor la ni mënoo xiif, attanoo xiif. bu la wóoree ni attanoo xiif te ñàkk attan xiif googu bakkan lay laaj, bu dee bakkan lay laaj, weeru koor lay tax nga bàyyi ko mooy ñu ragal ci lor joo xam ne sa bakkan mën na caa demee, ñu ragal ci lor joo xam ne sa bakkan mën na caa demee. waaye li fekk yaa ngi koy mën maintenir ak sa bakkan daal yàlla dalaa sant nga woor ko. shahru ramadan shahru siyam, shahru ramadan muy weeru lakk bàkkaar la tudd, weer wi lakk bàkkaar la tudd, ramadan mooy lakk bàkkaar. shahru siyam la, weer wooru koor la. wal qiyaam ak ki taxawaay, dafay laaj woor ak ay taxawaay, maanaam taxawaay mooy naafila yi nag sunna la, waaye daal li wérte wóor mooy ki ko rempli ba koor gi jeex yemut ak ki ko rempliwul, kee moo koy ëpp tuyaa ba fuuf. comme nag jaral na la di xiif di mar di bëgg a lekk te doo lekk, bëgg a naan te doo naan, bëgg a def nangam te doo ko def, lépp weer wi koor wi tënk la, ngal la waay jëm cee boole waale say naafila di ko rempli kem kattan. sëñ Cheikh dama leen ni weer wii ñu nekk nii ñuy dëgmal nii du weeru caaxaan, farata la bu wér. na ko ñëpp maase xam. boo gisee ñu ciy waxaale Serigne Touba ak weeru koor la ko war la tax mooy bëgg nit ñi bàyyi ko xel, dëggi bàyyi xel, yóbbu ko ci niveau bu diis. ndax nu ko waaye diisale romb na ko di dem. loo xam ne nag boo weddee waram ab yéefar nga war ngaa xam ni kon loola lu màgg a màgg la. waaw te tëraayu bàmmeel yaatu na lool. fi mu ne nii dañoo dala wax rek àddina léegi mu tukki li si des bariwul, ñu ngi ci aaxira samaan, waaye booba léegi daal ñu ngi ci àddina di dund, nit ñaa ngi dee, ñee ngi juddu, nit ñaa ngi ngénte. donc kon loolu bu fekkee ne am na ci nag yow da ngay pré sa bopp, yow yaay waajal sa bopp, yow xam ne yow ci sa bopp même bu àdduna fi defee saxit yow da nga fee saxul. sëñ Cheikh jëmm ju nekk yow yaa ngi ci sa mujjantalu dund, jépp jëmm ju mën a doon yow jàppal ni yaa ngi ci sa mujjantalu dund. bu fekkee ne yaa ngi calculer ay at mu wóor la ne at sàngam moom lu ma gudd fan du ma fi fekk, nga mën koo waat ci waatukaay yépp, xam ne yow lu ma gudd fan at sàngam du ma fi fekk. sëñ Cheikh loolu kenn ko ne ñun mënal nga ko sa bopp. wax dëgg yàlla yow ci sa bopp. yow yaay xamal sa bopp ne man lu ma gudd fan at sàngam moom mënu ma fee fekk. waaw yow ci sa bopp yaa koy xamal sa bopp. léegi nag at sàngam boobu nga ni mënu la fee fekk. mu wóor la ni moom bala nga caa agsi faaw nga faatu ñu dugal la ci biir bàmmeel. léegi te xamoo yow ci sa bopp at sàngam bu ñëwee laay jógee ci bàmmeel bi. xam nga mënoo nattale sa bopp ne at sàngam bu ñëwee moom. lu mu yàgg at sàngam dinañ ma génn ci bàmmeel bi taxawal ma bis penc ci taxaw. loolu nag li fekk jaam bi mënu ko. war naa xam ne mag ki mu ko seqal lu mu ko laaj war na koo def. barke sëñ Tuuba Mbàkke du dëgg billaahi. sëñ Cheikh Mbàkke doomu aadama fii ci kaw suuf. daf lay laaj dara nga jox ko ngir lan yaakaar ni ay tegendaay dina ca topp, maanaam ay intérêt dina ca topp. waaw yaa ngi dégg. am na ñoo xam ne ay boromi barke lañ bu ñu la woowee di la defloo dara léegi nga koy def. bu jaree teel a xëy di nga ko def. bu caree guddee añ pour nga xamal ko ni ko man de daanaka tisbaar laa añ wala daanaka timis laa añ lu tax loolu nga ne parce que service yi lee daa jeexagul wala la jeexagul ndax bëgg mu kontaan ci yow. pour bëgg bu lay fay mu xaw laa mayaale dara. wax nga dëgg de. ak di am fu mu lay teg ci boppam ak di la jigeel boppam ak di la nangam nga jige ak njabootam ak yu mel noonu ci kilifay àddina yi rek. waaye nag buur bi nga xam ne subhaanahu wa taala moo la bind sàkk la bala kooku fekkewut bu bi ko kooku fekkewut ni la koor gi ñëw na. Sëriñ Tuubaa moom loolu la xamoon moo taxoon sëñ Cheikh imaginel koo xam ne da daan woor ba ngoon te amul lu mu dogoo. dañoo yaakaar ne lii nii mosu fee jaar moonte sëñ Tuubaa ni ko nit ñi doon yéege tamit ni mu doon mare tamit ni nit ñi mare noonu la doon mare. ni nit ñi xiife nii noonu la doon xiife. sëñ Cheikh woor ba ngoon jot amoo dara loo ndogoo. nga dagg ci xobi garab yi yu lewet yi pour tuccal ko sa ñaari tuñ yi dara jàll pour nga dog nga continuer waat ba bis boobu ñëwaat. te Sëriñ Tuubaa même bu dul weeru koor lu mu daan dog bariwul kon kii yow boo nee ab taalibeem la. wax dëgg yàlla boo nee ab taalibeem la
mu wóor la ne yow bu ngoon jotee am nga loo ndogoo damaa jëlal la sax sëñ Tuubaa waaye mag ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon rek di magi murit kenn ku ci ne xam nga magum murit moo xam ne muy sa baay wala muy sa maam moo xam ne daanaka ngoon gi daana jot weeru koor daana jot ba ay 5 heures te yaakaarul fenn lu mu ndogoo ci yàlla sëñ Cheikh loolu ñëpp a ko traversé maanaam bu waxuma sax sëñ Tuubaa ak dara waaye magi murit yii nit ku ne xam na sa maam moo xam ne wala sa baay boo xam ne daana dem ba 5 heures ci ngoon te yaakaarul lu mu ndogoo allahu akbar te loolu da koy wóor ni bu subaa dana wooraat encore ci koo xamante ne nii faqiir la même bi koor gi ñëwul sax débrouiller añ ak reer da koy doy sëkk soxla waaw bu koor gi ñëwee nga xam ne waxuma la mbirum reer moom waxaale ma ko waaye maanaam dog jot mu am lu mu doge képp jafe-jafe la doonoon barki sëñ Tuubaa waaw loolu nag kon bu demee ba àddina dox ba mu wóor la ni yow bu dog jotee moom faaw am nga loo lekk ba suur am nga loo naan ba màndi suñu borom dana la ko dig te dana la ko jox war ngaa sant yàlla te am jom ci koor gi walla jar na ko koor nag moom bu koor nag mënta def ak ku ñàkk jom góor ñi ak jigéen ñi ñoo ci bokk yam da cee bari nag ñoo xamante ne rawatina suñu mbokk soxna yi daanaka koor gi moom daanaka ñu ci bari dañ ko oyofal lool te oyofal gi da ay mettit la lay jural ci bés booba rek waaw la mu lay jural de boo ko xamoon yooyu nag dafa amul solo loo xam ne at ba at lay ñëw ngir yàlla jaayante ko ak koo mën a doon te jaayante naa fi lay te tegu bul wax ni ngoor ba ngoon jot nga lekk ba suur ba ëpp nga daal di dem tëdd nga xam ne daanaka waxuma la naa fi la waaye geesa xawoo koo julli loolu tamit te rafetul sëñ Cheikh. am na ñoo mel ni dañoo xam ne dañoo mel ni man de. war ngaa jaayante donte ni ñaar rakk la nga naa fi la ko te sëñ Cheikh. wallaay ndeysaan sëñ Cheikh. Mbakke kii naa fi la ba weeru koor jot. maanaam kooram boo ko peese woon ak ki nga xamante ni daanaka day foraatu di naa fi la rek. waaw boo ko peese woon. yàlla xam na ni da xayma li mu koy ëppee nit mënu koo takk mënu koo ëpp. nga ni waaw billaahi moo tax nit ki da nga defandoog moom dara mu ëpp la ci résultat. loolu moom ñëpp a commencé xam. ma des na koo misaal fu ne. di defandoog nit ki benn mbir. ba pare mu ëpp la ci résultat. ci yàlla waaw loolu li koy waral mooy. ni mu ko respecté ni mu koy defee yow nga ko defewul noonu. nit ñi tamit. buñ jël rek borom kamaal yi ak borom mat yi. ni ñoom seen koor lii ak lii yow tamit yow sa jaam bi ndax sëñ Cheikh ñun dañoo war a xam ne ñun ñoo fi wuutu mag ñi. mag ñi nekkatuñ fi te ñun ñoo leen fi wuutu suñuy biddiw moo fekk yàlla def ñu mu kàllaf képp ko am 18 ans jëm kaw na nga xam ni yaa fi wuutu mag ñi bul wax ne man xale laa bul wax ne dara pas-pas ba mag ñi amoon ak bañ bëggoon ci yàllaa ko yonentam yow da nga ko war a am te da nga ko war a bëgg te da nga ko war a dox da nga caa war a dox sa kem kattan bul yàccaarlu nit du yàccaaral di yaakaar ni mbir mi ci sëñ Muntaxa kese la war a aju wala ci sëñ nàngam dong la war a aju yow mii jaam bi yow mii nga xamante ni yaay taalibeem nu la neex nga ko koy defee loolu ku koy def sam xel rafetul wax dëgg yàlla yow da ngaa war a gëm ni man damaa war a prouver ndax ëllëgee man xiyaam man mii damaa war a bokk ci ñi may ràmm au moins ma ràmm sama soxna sa ak samay doom nga jaayanteeg sa borom sëñ Cheikh borom bi sëñ Tuubaa lim ci jàngale mooy lam yakun murtajan li rabbin wa baabullaahi lam yakun murtaja buntu yàlla bi tëjuwul ci kenn allahu bu ko kenn tëjal sa bopp kon nag boo doonee ab murit boole ci gis ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon nga war a xam ni ab kii kenn du ko tëjal sa bopp waaw gis nga sëñ Cheikh Xadim yi nga wax ni sëñ Amdu Xadim mënoon naa doyloo jëfi Cheikh Ibra Fall waaye képp ku nammul woon Cheikh Ibra Fall boo gisee sëñ Amdu Xadim waratoon namm Cheikh Ibra Fall ci jëfam ak wax ak noppi ak mën a def moom de bu wax ji baree du moom léegi yow nga ni am murit laa wala ab Baay Fall laa te yëpp nga teggi ko xool la lay neex nga di ko def Baay Fall yi bu nga ni ab Baay Fall laa woor ba woor jot mu wóor la ni yow li nga dox jox Cheikh Ibra Fall yëpp matulub junni avec ça loolu yow Cheikh Ibra Fall nga yaakaar te ngay tëdd ci ay matelas yu riche ak ay lal yu riche yaa ngi dégg boo di lekk sa ndogul kër lu riche avec ça loolu yow benn murit mënoo ci moom benn bis bu set 500 francs te loolu nga ni Cheikh Ibra Fall nga yaakaar loolu ndogu yooyu ngay seen noonu ñu yóbbu ko am nañu participer ba jox ko Sëñ Amdi Xadi Fall mu yóbbu ko mais yow bu fekkee ne bokkoo ci ñu participer wax jooju donc nga ciy am sëñ Cheikh seen leen ci télé bi ñuy joxe même bu ëllëgee mal xiyaam bu ñuy fay seen googu nga ciy amaat nga ni waaw sëñ Cheikh sëñ bi yoon wii boo jëful doo fi am dara barki sëñ Tuubaa amul benn werante yoonu lislaam wi boo jaamuwul yàlla doo fi am dara billaahi loolu nag il faut mu leer ci boppu nit ñi seen gi ngay seen ci télé bi nit ñi di joxe seen addi yooyu nga tonn yooyu nga lim léegi waaw ak millions yi bu ci sa dërëm nekkul it yemal xi am noonu nga koy séene fay gi
waaye siñ lam seen blaat loolu kii ci télé yow séen nga ci am ni nga ko séenee ci télé bi noonu nga koy séenee waat ëllëg yomal xiyaam. nga xam ne bu yàlla fayit yow da ngay yow taxaw doo ci bokk mais doo ci bokk. naan foo ciy bokkee te xam nga lu garaaw. foo ciy bokkee. xam nga lu garaaw seen blaat. waaw da nga naan moo ne ba ñuy jëflee maa ngi toog de. yaa ngi toog. waaw olof yi loolu la nga wax sëñ Cheikh loolu la ñuy wax lépp lu la waaye rawee ba nga koy jëf yaa ngi toog di ko barki seetaan. sëñ Tuba nga naan ba diw mee de ba muy joxe moom maa ngi toog. waaw maa ngi toog muy dugal wéefam ndeysaan. pourtant laaj na ma. waaw laaj na ma mu wóor la ne yow am nga ko jamono jooju. allahu mu akbar. wóor la ne am nga ko. te boo ko deful beneen xale bu jigéen ñëw laaj la ko nga jox ko. waaw loolu nag moo ma ci gën a métti man. waaw léegi nag. wala nga jëndee ko connexion yoo xam ne daanaka la nga ci xool. waaw joxe woon ko fee am ci ëllëg ndax si yëpp laxat nee na. ñoo ngi jëm ci bërëb boo xam ni. maanaam dem ba àgg naan yónnee leen ma. kenn du ko fa def. da ngay jëf jiital. da ngay jëf jiital. waaw mooy jëf yii nga xam ne moom la ñu woote lu jëm ci lu baax. ngay jëf di jiital. waaw nga ëllëg comme li nga wax bu ñëpp yi fayeeku nga tàllal sa loxo di ñëpp. sunu borom yow waaw sëñ Cheikh sunu borom. waaw gis nga tey boo jëlee sa benn dërëm wala sa benn junni nga ni man de maa ngi jaayanteeg sëñ Touba di jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall di jaayanteeg weeru koor wi. dinaa am pas-pasu woor ko ba mu jeex tàkk. du ma ci yow waaye bés bu set dinaa génne donte téeméeri dërëm la. waaw loolu weer bi xam nga 15000 francs kese la. wala déet. waaw bés bu set téeméer bu dee fanweeri téeméer. waaw du ñetti junni la. ankay léegi 15000 francs yooyu nga ni man daal lu ma gàtt 15000 francs yi moom dinaa woor te dinaa ko joxe ci yoonu yàlla. léegi yoonu yàlla woowu nu may def ba joxe ko ci ngay damay xool ku taxaw ak yàlla ma jox ko ko kon nag baal ma joxe ko addiyee Cheikh Ibrahima Fall rek. ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu waaw daana jël addiyaam di ko jox sëñ Modou Aminta Fall. waaw sëñ Modou Aminta naan ko Mbacké foofu la addiyee jëm si waat mu ne ko waaye Cheikh Ibrahima Fall lu mu jox sëñ Touba de su ko delloo. allahu akbar. te man bëgguma te man damaa bëgg sëñ Touba ci boppam nangu sama jëf ngir ma xam ne nangu na sama jëf dama koy jël dugal ko ci alali Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee ma xam ne faaw Cheikh Ibrahima Fall moom du jox sëñ Touba lu muy delloo. yow daa mel ni waxi Sëñ Muntaxa démb ji nga waxaat rek. loolu la wax de. loolu la wax. nee na maanaam li muy yëg ci Cheikh Ibra. waaw ak jàppam ci Cheikh Ibra. waaw moo koy firndeel dëgg jàppam ci Sëñ Touba. alhamdulilah kon lu mu jox Cheikh Ibra. waaw day xam ne Sëñ Touba bu ñëwee Sëñ Touba maam da koy ful daal. jeex na. waaw su ko defee weeru koor loolu la. sahru siyaam wal qiyaam. wa tilaawatul quraan ak jàng alquran. waaw surtout jàng alquran daan nga ko war a def bis bu set ndax ab jullit bu xëy te jàngoo alquran na man ko. waaw loolu moom yaakaar naa ñu xëy di ñëpp di la saaga ndey sax moo ko ëpp yërmande. nga ni waaw maanaam jullit nga xëy. waaw nga xam ne ñëpp buñ xëyee dañ lay saaga ndey. waaw maanaam moo war a ëpp loolu ni mu lay naqaree. waaw li la gën a naqari mooy xëy jullit bu xëy ba ngoon jot te jàngoo alquran sëñ Cheikh. allahu akbar. rawatina nag nga ni bu ma ko liiree dinaa ko xam yow liir koo xamante ni dañ leen a dee ci nap na bi gi sax dañ la koy fay mais loolu kenn amul droit bañ ko jàng alquraanu karim bu ko kenn xëyul jàng àdduna tukki maanaam bismillahi rahmaani rahim buñ xëyoon kenn waxu ko ci àdduna bis boobu la àddunay tukki. laa ilaaha illallaah. léegi sëñ Cheikh. jàng alquraan ci la bokk. shahru ramadan shahrul atqi la goreel la. goreel ab jaam boobu bu ñu koy wax bul ni fay ak naan jaam amatul. waaye yow sa bopp ab jaam nga bul fàtte sa diggante ak sa borom fexeel a goreel sa bopp sa diggante ak sa borom sa borom li mu la sant def ko te jéem koo pas-pasu defee ko normal ni mu la ko sante yenn saa yi nga gis même xale yi nga xamante ni dañ leen di entraîner ci koor nga gis xale bu am jom waaye nga gis xale boo xam ne yenn saa yi ñàkk jom nga foo ko takk da koy weesu moom ci boppam bu taxawee naan la xale laa xam naa ne warugumaa mën a woor loolu nga xam ne kon ak ñàkk jom dong lañ ko jàngal dëgg la waaw loolu nag kon mat naa bàyyi xel su ko defee yow mag mi woor soo ko dee def na nga xam ne ndigalul yàlla ngay jëfee sëñ Cheikh toujours man la si yàlla bu la digalee jëfoo waaw maanaam sa moroom jaam moo lay digal lu gën a rëy lu gën a metti la yàlla digal nga di ko jëf loolu dëgg la te doo ci man dara li sëñ Mourtala Mbacke waxoon waaw nee na ku ragalul yàlla yàlla bind na yoo ragal yu bari waaw waxul benn de yoo ragal la wallaay moo lay wan ni kon bo see boo li ngay jëf nga jëf ko ci yàlla rek jëf ko ci yàlla moo gën gis nga wal xufraan ak njëggal gis nga njëggal boo ko bëggee waaw saxool weeru koor di ci def lépp li nga man dëgg la Sëriñ Tuubaa wax na ca tasawudu subaan ni képp koo xamante ni yaa ngi woor te yow xiifal sa bopp kese ak maral sa bopp kese nga ciy def yi ci des yépp bàyyi woo ko waaw nee na nga xam ni loolu dong du ak koor da ngay wooral sa bët yii wooral sa kem kattan dëgg la ni nga xamante ni noonu la ngay bàyyee lekk bàyyi naan noonu ngay bàyyee lépp luy dog koor min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shams li ko tàmbalee ci fenk teg jant bi waaw ba ci li nga xam ni mooy bu dog jotee dëgg la su ko defee
bu jàpp jotee jàppal sa koor bu dog jotee dogal sa koor bul teengalal dog jot na ngay wane ni ab jaamu dangaa mën a woor ba tax nga sarale ba julli timis jot bopp bu yàgg ba pare ngay doog a lekk dara loolu ëpp naa def toujours ki njëkk a dog bi dog jotee ki njëkk a dog moo ëpp tuyaaba ki ci topp waaw kon loolu mat naa bàyyi xel dëgg la ki njëkk a dog bu dog jotee moo ëpp tuyaaba ki njëkkut a dog nga ni waaw waaye loolu kéemaan la loolu dafa bokk ci sunna yi waaw loolu gars yi duñ la dégg kon seen kër yi demee ñu bëgg ñu bokk ci ñi njëkk a dog waaye bu dog jotee laa wax ñi njëkk a dog bu dog jotee waaw kay xam nga loolu dafa am loolu laa wax de waaw bu jotee dama ne ñi njëkk a dog bu ne dog jot na bu dog jotee waaw ñoo ëpp tuyaaba moo tax suñu tubaab ni la ba'dal ghurub ginnaaw bu jant bi soowee waaw ta'jiluna al-futuuri waaye kañ ba'dal ghurub waaw kay te loolu day leer moom mooy bu dog jotee waaw léegi nag dog jot ba pare ngay gën a teengal nag loolu moom beneen mbir la naan ay naa xaar ba jullee waaw xam nga bari na ñoo xam dañuy jéem a tengale noonu bu maam bu dog jotee ñu naan est-ce que jot nag waaw naa bàyyi ba julli timis ba noppeek naa bàyyi te fekk bala ngaa julli da ngaa war a dog sa koor da ngaa war a dog sa koor waaw dog sa koor nag dog bokkut ak ndogu waaw dog sa koor mooy mos dara rek mos dara rek doonte tàndarma la wala bekk suukar sax mën nga ko dog waaw kay waaw moom daal na nga laal lu saf loo xam ne daal dana jàll waaw bañ xam ne yow dog nga sa koor dog nga sa koor masha Allah waaw shahrul atq wal ghufran shahru sadaqa saraxe tamit baax na ci wépp weer waaye weeru koor wi la gën a baaxee moom waaw saraxe benn dogu mburu boo ko defee waaw benn dogu mburu nga saraxe ko ngir yàlla bu ëllëgee mal xiyaamat akbar bisub taxawaay ba boo fa xiifee suñu borom dana la ko delloo te suñu borom bu la koy delloo nag moom mooy raw dogu di nga xam ne boo yëgoon saraxe kon mburu yu bari xam nga yow ni nga toll nga saraxe waaw kay waaw yàlla moom ni mu toll la lay fay waaw kay dogu mburu bi yàlla dogu mburu bi yàlla xam nga ne loolu leneen la moom waaw kenn xamul lu mu toll wal ihsaan ak rafetal suñu cheikh waaw jokk bokk yi dañ ko dafa war a bokk ci weeru koor yi ak rafetal bokk gi ak bépp mbokk boo xamante ni amoon nga ko te amoon nag moom aw dig dangaa war a lijjanti sa diggante moom ci weeru koor bi waaye di woor ameel sa moromam dog sa moromam jaam goo xamante ni ameel nga ko rawatina nag sa mbokkum deret di am looy xëccanteeg moom ak tafanteeg moom loo ko jaayanteeg moom ci weeru koor bi xamoo sa bopp loolu ku koy def xamoo sa bopp moo tax suñu borom ni wal ihsaan shahrul fathi fiihi wal abwaab gis nga Sëriñ Tuubaa nee na weer wii dañ ciy ubbi dañ ciy ubbi mbooleem buntu àjjana yépp waaye wa tuda'afu fiihi al-hasanaat Sëriñ Tuubaa nee na weer wii dañ ciy ful yu rafet yépp waaye kon weer wi am na doole di waaw ful gi nag weeru koor mu ne su laa nattal ñaata la ndax lu tax mooy comme ni liñ naan la bu dul weeru koor boo naafilaa di nga ci am nangami tuyaaba xam nga Sëriñ Souhaïbou Mbacké daf la koy wax waaw ci jëmmi naafilay weeru koor yi mu lay wax noonu waaw waaye loolu Sëriñ Souhaïbou lu mu la nattalee ala aqal lu gën a ndaw la waaye lan la yàllay fay suñu borom rek ko xam kon loolu mat naa bàyyi xel su ko defee Sëriñ Tuubaa nee na wa tuqalu fihi al asaraat shahrun tujaabu fihi da'awaat nee na weer la woo xamante ni dañ ciy nangu ay ñaan wa turfa'u fihi darajaat Sëriñ Tuubaa nee na weer la woo xamante ni dañ ciy yëkkati ay daraja wa taghfiru fihi sayyi'aat Sëriñ Tuubaa nee na dañ ciy fare ay ñaawteef innana al-aan fi shahril azim kon nañ xam ni ñun ñu ngi bëgg a dëgmal ci weer wu màgg a màgg mubaarakul al awwal wa shahru ramadan nee na weer la woo xam ne weer wu barkeel la Sëriñ Tuubaa nee na weer la woo xam ne weeru rakk bàkkaar la dëgg la shahru siyaam wal xiyaam wa tilaawatul quraan shahru atq wal gufraan shahru sadaqa wal ihsaan shahru fatx bu abwaabil jannaat kon lii weer wi da koo boole waaye liberté wóor mooy sunu borom subhaanahu wa taala daf cee àddu wax ni farataal naa ci yéen koor kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum lan la ci jublu laallakum tattaqun kon mu ngi noonu sëriñ bi ni asiyam fawaidun kasira nee na koor am na njariñ yu bari wa xakama azimatun minha nee na li nga xam ni mooy njariñ ya atte nañ rëy na lool tathiru nafs bokk na ci laabal sa bakkan mooy defar sab xol day defar sab xol wa tahdibu wa tazkiya min al aqlaab te day segg te day defar say jikko
day segg day defar say jikko loolu bokk na ci ay njëriñam. as-sayyi'at ashraaru wa batar nee na jikko yi nga xam ne yu ñaaw lañu te yu yées lañu te day tax a gàcceey doomu aadama bi nee na loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala daf la koy teggil nee na weer la woo xam ni dañ ciy teggil nit ki mu nay wa ta'widiha tey daf koy delloo ci ay jikko yu tedd lu mel ni muñ ak lewet ak tabe akuk tedd nga di terle nee na sëriñ bi nee na wa jahadatu nafsi fii ma yarda allah wa yuqarribu laday nee na weer la woo xamante ne ni dafay jihaad dangaa war a jihaad ak sa bakkan bu dul loolu weer wi dana metti ci yow faawu nga jihaad ak sa bakkan ci lépp loo xamante ne ni da nga koo teg ci li yàlla gërëm suñu borom subhanahu wa taala nee na sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa suñu borom dana la faye jegeel la boppam nee na wa faidun kasirun wa kadibun adum min ha wa tahdimu suruta kon loola wane na ni sunu borom subhanahu wa taala daf cee mandargaal yu baree dëgg la nee na weeru xéewal la nicmatullahi alayhi wa yadkuru aydan bi xaajati ixwaanihi wal fuqara nee na weer la woo xam ni jar naa jege say bokk jar naa jege way ñàkk ya ak miskin ya moo tax Sëriñ Tuubaa bu weeru koor masaana jot daf daan jigeel boppam doomu aadama yi dafa neexoon a gis ci jamonoy weeru koor te sëriñ bi daf daan dollik tabam xam nga tabuk sëriñ bi moom kenn waxu ko waaye daf daan dollik tabam ci diiru weeru koor dollik tab ga moo waral tey jii Baay Faal yi am ci ndigal lii ñu ci am ci sëriñ jële ko ci Sëriñ Tuubaa mooy nañ ma teralal sama gan googee nga doon wax mag ñi xamuñu ko waaye Cheikh Ibrahima Fall moom ku déggoon Sëriñ Tuubaa la waaw Cheikh Ibrahima dina ko déggoon loolu waaw mu ni kon weeru koor lay wax waaye moom la ko sant bu ko santoon mag ñett ak amaana kon man gii ñu ko man nii la Sëriñ Tuubaa tuddoon ni nañ ma ko teralal te weeri koor yi du jeex moo lay xamal ni Baay Faal yi duñ ko ñàkk duñ ko mës a tële mukk maa la ko wax de doomu aadama yépp bun bankoon seen loxo di ko bañ koo joxe jinne yi ñëw jox ko sëñ Amdi Xaadim mu jox ko Sëriñ Tuubaa waaye dëgg la waay waaw loolu amul benn werante kon loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni bi xaajati ixwaanihi wal fuqara nee na Sëriñ Tuubaa nee na weer la woo xam ni danga cee war a dox ci sa aajoy ay mbokk ak ñu ñàkk ña fa yujibu lahu dikra wa shukra lahu nee na weer la woo xamante ne nii dees na la ci waralal yow sa bopp zikkar ak sant suñu borom subhanahu wa taala wal isti'anatun bi ni'matihi ala taatihi wal muwasatu ixwani al fuqara wal ihsan ilayhim wa qad ashara allahu subhanahu wa taala ila hadihi al fawaid qawlihi ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyama kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun surtout Baqara léegi sëriñ bi ni weeru koor wi weer la woo xam ni niñ ci suñ borom subhanahu wa taala di warale jàmbi noonu nee na ni la ko ci dimbalee ndax yàlla daf la ciy dimbali kon day bëgg nga ci dimbali waate sa mbokki jullit yi wax dëgg yàlla ci xéewal ak topp ko xoolal tey bu fu mel ni tey Masaalikul Jinaan mboolem ña fay ndogoo lim ba bari nañ lool ba kenn xamul nu mu toll nit ñi yenn saa yi ñoo koy takk ci ay fukki junne ak nangam waaye li wérte wóor mooy nit kenn ku la wax ne Masaalik nangam ma fay ndogoo ci ay nit muy lu takk mu wóor ko ne noonu lay demee amut dañuy estimer rek waaw dañuy estimer rek maanaam dañuy yaakaar ne daal lim bi moom war naa jege lii rek te loolu nag da koy ëpp di dem dëgg la ndax nit ñi ci palaas yi rek la ñuy àtte yu ci gën a bari dëgg la kon loolu loo ciy dégg mooy sunu borom xéewalam foo ko takk weesu na ko léegi nag xoolal yow ñi nga xamante ni kon ñoo jël seen addiyee di ko ci def ci weeru koor woowu ku mel ni alxaaji sëriñ Mbàcc yu fay jëwriñ nga xam ni weeru koor yi bu jotee moom diggante mag Masaalikul Jinaan nga xam ni moom lañ gën a mën a seede ci jëmmam lam cay def jéggi na dayoo walla jéggi na ña fay ndogoo si sëñ Cheikh wàllu yu wu nekk nga ca nga ni waaw wax nga dëgg de wàllu yu woo xamante ni ëpp na doole jëwriñ fopp dafay ndogoosee dëgg la te loolu mën naa nekk sax ca tut tànk ya waaw yaa ngi dégg wàllu yu woo xamante ni tey lu mu wax yàlla def ko mën naa bokk ca tut tànk ya Sëriñ Cheikh looloo ci gën a ndaw waaye ay xufaas ay ñu mokkal alxuraanu karim te doo leen xam ni ñii mokkal nañu alxuraanu karim dañ fay ndogoosee ay boroomi xam-xam yu mag yoo xamante ni loo réere ci seen diine ñu àtte la ci dañuy ñëw Masaalik di fa ndogosee dëgg la ay ñoo xamante ni ay néew gi doole lañ ak ay boroomi taraanga ñoom ñépp fay ñëw di fi ndogosee di ay jullit suñu borom yu set wicc am na jullit ñoo xamante ni suñu borom du leen mas a bindal bàkkaar ku mel noonu boo ko ndogalee da ngaa xam lu la ci yàllay faye wax dëgg yàlla
kon loolu nag wane na ni ndekete jëmmi koor gi la yàlla farataal waaye jëmmi dimbali nit ñi ci seen yitte ak seen i aajo rawatina nga tàmbalee ko sa biir bokk loolu dara melu ni Serigne Cheikh dëgg la dara melu ni balaay barke si moo tax weeru koor nit dina ca ngoore loo xamante ni bu ëllëgee mal xiyaamati akbar lépp lay perte Serigne Cheikh xoolal mboolem jaamu gu yàlla gu mas a def aj màkka yaag yeneen taxawaay yaag yëpp day jeex tàkk weeru koor des maanaam pay gu weeru koor di des ndax lam cay ngoore imaginel jaam boo xamante ne ni dafa woor weeru koor ba pare mu wóor ko ni naafila na biig doog a xëy woor te boole ko fas yéene dogal donte ne ñetti nit mu dogal leen ci wërsëgam yi ko yàlla booleel waaw loolu de moom wax dëgg yàlla ku ko def de boole ko alxuraanu karim ji nga di ko ràmpali ci biir koor gi di ko jàng ci biir koor gi di ko jàng ci biir koor gi ba dog jot daanaka yow li nga wóor la ni sa gémmañ gi li muy tudd yàlla moo gën a bari ba mënoo koo lim loolu nga fas yéene koo def fanweeri weeru koor gi yépp loolu de moom kooku ngoor weeru koor yi li mu koy ngoor yóbbaaleel ko da ngaa xam ne mu toll waaw barke Sëñ Tuubaa Mbàkke léegi nag yow nit ki ëppale la ay étage adduna nga dem yomal xiyam mu ëppale la étage moom gàcce képp la te sëñ Cheikh Mbàkke sunu borom li ci gën a doy waar xam nga fii ci adduna waaw ñi ñàkk ñi ñooy fekk ñi ñooy fekk ñi am yomal xiyam nag ña amay fekk si ñi ñàkk nga ni waaw àjjana waaw xam nga lu fa am ña la gën a kawe ay étage ñoom ñooy fekk si ñi ci suuf bu ñu leen soxlaa bëgg leen a gis ñoom ñooy ñëw suñu borom may def loolu waaw ban xikma moo am ci loolu il faut nga laaj ko moom lay laaj de waa xikma bu nekk ci lu tax yomal xiyam ñi amee étage yu bëri yi ñoom ñooy seet si ñi nga xamante ni seeni étage daa ndaw waaw ñooñu parce que lu tax mooy àjjana loo fa bëgg waaw foo fa bëgg a dëkkee waaw da nga koy am te suñ borom fam la programmeel waaw doo ko weesu di bëgg leneen ba di ko am day neex ci yow waaw léegi nag kon moo tax yow boo soxlaa namm kenn ci ñi nga xamante ni wóor na leen ni ñoo la ëpp daraja waaw yàlla dafa leen di wax ñu wàcc si nga génn sa kër ñu daje ngeen daje waaw yow loolu neex na de ndax boo demee këram ni dootuma génn it dootoo génn léegi nag bëggul ngay dem di découvrir dara këram waaw loo xam ne amul sa kër yàlla maandu na nag yàlla kenn du lool nga ci fàttee boole lool sax te yàlla te it Sëriñ Tuubaa nee na dalay may borom gis-gis vision bu sori ngay am bu fekkee ne ak jaamu yàlla dëgg mu ngi ci yow vision bu sori wa minha annahu yutahhirul badan dana laabal saw yaram min ixtilaatil radia wa yuksibuhu sixa wal quwa wa qad i'tarafa bi dalika al kathira min tibai wal jawanib al kathira min al amrad wa qudratu fi fadila wa faradduhu ayatul ahadis gis nga sëriñ bi nee na la weeru koor bari gi ngëneel foo ko takk weesu na ko ni muy laabale saw yaram noonu lay seetale say jikko noonu la lay dindee ci ay ñaawteef noonu lay fóote sab xol noonu la lay booleeg ña nga xamante ni way taraanga lañ ci diine te it suñ borom subhanahu wa taala dina la ci defal mbir moo xamante ne ni ak wéru gu yaram da nga ko ciy amee sa la nga waxoon na ko suumu waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh waaw loolu de la waxoon waaw baat boobu ñaari baat la xaddis bi doon waaye ci benn riwaaye yi waaye li ma wérti wër bari na ay njëriñ lool waaw bari na tey ku naan amandi mënumaa war damaa tawat bu wooroon juróomi fan yu ron rek muy kumte lu njëkk li waaw balaa ñaari lu kër kumte te mu dogu ci waaw dina yëg ci moom wér-gu-yaram goo xamante ni ba mu war woon amu ko ba pare bu dul dara sax seen blaat yonent bi yàlla barke la lamiñam boo waxee ne woor leen ngir ngeen wér sëñ bi wooral waaw booy woor di wér waaw rek waaye damaa dem médecin bi ni ma lii ni ma laa ni ma lii ni ma laa te yow dëgg la médecin bu la ko waxee yow wóor na la sa bopp ni mën nga woor waaw wóor na la ni wóor yàlla ni mën nga woor médecin moom li nga ko wax ak feebar bi mu gis moom la lay ba ñeewantal ak yooyu moom la lay ñeewantal ak garab yi nga war a naan waaw kay waaye yow leer na la ni moom mën ngaa muñ di wóor mën ngaa muñ di woor waaw loolu koy boo loolu nag bu amee waaw na nga ko jaayante sa diggante ak sa borom li fekk bakkan laajul bakkan docteur yi tamit foofu am nañ ci part de responsable bu mag waaw ndax képp ku wax ni nit mënoo woor ndax sagaru lam lay mayaat après nga gis ni dana mën na la caa mayaat dara ba tax nga jéem koo teggil kooram googu bu soobee yàlla bés yow man xëyam da nga ko rëcc ci da nga dajeek sa borom subhanahu wa taala nga ni waaw moo tax ab docteur ci ñi war a maandu seen digganteeg seen borom ci lañ bokk dëgg na ndax bu fekkee ne nit ki loo ko wax mu gëm ko boo ko ne feebar bii maanaam daal xam naa ni bëggul xiif da nga koy wax état xiif bi fi mu toll
waaw xam ne moom mii ma mën naa woor wala mënta woor loolu nga koy wax sa xiif kat sa yaram bëggul xiif waaye nag yow woor man nga ko mu leer naññi ndax diggante bi ngay woor ñaata heure la nga lekk kanaat xiif bi xanaa nag du saa su ne wax dëgg yàlla su ko defee yow loolu nga bàyyi ko xel dëgg la nga bàyyi ko xel dëgg la tey saa nga nekk ci mbir moo xamante ni dañ lay tere xiif waaye da ngay nekk ci mbir moo xamante ni da lay jaral lu ne kon loolu mat naa bàyyi xel sunu borom nee na shahru ramadan lazi unzila fihi alquran loolu doy na ci sëkk ci programme weeru koor nga xam ne diis na gan na waaw nee na alquran li muy doy waar ak li mu mën a defal nit ci weeru koor lañ ko wàcce ci yàlla waaw unzila fihi alquran loolu la suñu borom wax ashahru ramadana lazi unzila fihi alquran xanaa kon ku bëgg a feete ku bëgg a feete wàccu weeru yu alxuraan wàcc rek war naa tax nga jéem a woor weeru koor dëgg la nee na lan moo tax mu wàcc hudan li naasi ngir jubal nit ñee tax mu wàcc moo alxuraan waaw dafa bokk ci ak jub ak baax bu weer koor rek jotee nga jéem koo woor sa kem kattan dëgg la dafa bokk ci ak jub dafa bokk ci ak dëngte ak wuuteeg ndigalul yàlla weeru koor fekk la fi ba noppi nga lànk bañ koo woor te suñu borom nee na man shahida minkum shahra falyasumhu képp koo xam ne fekkee na weeru koor da nga koo war a woor suñ Cheikh war woor dafa war ci yow léegi hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqaani fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatin min ayamin uxar yuridu llaha bikum al yusra wala yuridu bikum al usra waaye nag wali tukmilu al iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun surtout Baqara sunu borom ni alquran nee na weeru koor ci lañ wàcce alquranu karim lan moo tax ngir mu gindi nit ñi teg lañ ci siraatal mustaqim waaye leeral tamit wa bayinatin min alhuda leeral ci biir njub googu naka la ñuy doxee ci njub gi teqale ko tamit teqale dëgg ak neen weeru koor dafa ñëw ngir teqale dëgg ak neen yenn saa yi da ngay gis koo xamante ni dani day tux waaye yow mënoo bàyyi tux mi te bu weer koor jotee nga tegale fanweeri fan yoo xamante ni bëccëg bi lépp doo ko tux kon loolu nag mën nga caa sukkandiku benn yoon nga bàyyi waale tux benn yoon moo seen ndimbal sax nag ndax tux moom baaxul ci ab jullit benn yoon baaxul sax ci kudulub jullit wax duma laa kudub jullit dëgg la waaw te bëri na ay xale yoo xam ne dañ koy defuñu ko daara man xaw ma dañ ciy jëm wane ni man nii laa toll wala ni man giriyee laa wala dara di giriyeelu ba far yàqal sa bopp loolu daray àddina jaru loo xam ne tawat bi mu lay indil du wér waaw jarta ndamoo de saa kon am na ñoo xam ne nag dañ ciy dugg ci xale yii yu ndaw yii di ko ndamoo te yooyu nag du programme ku nar a jagal sam réew déedéet waaw bëgg a wane sa bopp ba tax nga dugg ci am tu xeetu dugg yoo xamante ni daray àddina jaru ko loolu di wane ni mag nga ak am na ñoo xam ne sax dañ koy def kon mag ñañ koy royee tamit nañ xam ne am nañ ci part de responsabilité dëgg la nit ki boo doonee kilifa da ngay xam ne yàlla def na la ko kilifa boo ko naree doon du lu la neex ngay sol du fu la neex ngay dem waaye dëgg la waaye du lu la neex ngay sol du fu la neex ngay dem waaw du lu la neex ngay wax du lu la neex ngay lekk fu la neex ngay lekkee waaw ndax li ñuy tuddee almuru am muy mbañum rus sax bëggul lekk ci mbedd mbañum rus waaw dañoo wax ne lekkatu mbedd même bu weer wi dee feeñee moom moo ci seede koo xam day yore mbuuram di jaar ci mbedd mi di ko lekk nii di dem loolu xale koy def sëñ Cheikh nit bu koy def ñu ni bu weer wi feeñee moom motu ci seede waaye sëñ Blaat kon de bari na ñu motu seede moom waaw léegi nag lu ginnaaw loolu dong lañ lay wax motoo ci seede rawatina leneen kon wax dëgg yàlla nit ki da ngay am bañum rus ci sa bopp ci yàlla da ngay am bañum rus ci sa bopp xool li ngay sol yaa ngi dégg waaw xool li nga lekk li muy dagan ni nga koy lekkee ak fi nga koy lekkee du fu la neex ngay dem du la neex ngay sol ma la ko wax waaw loolu dafa am solo waaw loolu dafa am solo ci nit ki mu sàmm ci boppam xam ni moom mii couleur l'islam la yor te l'islam la fi toogal kon yooyu dañ ko war a bàyyi xel waxuma la yu xaraam yi waaye yi nga xamante ni yu ñu war a wattandiku la nga di ko wattandiku sa kem kattan ab jullit da ngay respecter sa bopp ci lépp dëgg la waaye respecter sa bopp nag dafa bokk ci bu weer wi koor detee nga góor-góorlu ci te jàngal ko sa njaboot waaye nit ki nag bu fekkee da ngaa nekk ci koor te jàngaloo ko sa njaboot du sotti am na yaay yoo xamante ni ñoom ci seen bopp ñooy programme añ bi nga ni waaw
loolu de moom baaxul. nga xam ne yow ci sa bopp yaa koy programmer woo say xarit ngeen di añandoo bu ko defee loolu yow lu garaaw nga koy def maanaam lu neex nga koy def loo xamante ni lu yéeme lay doon te loolu dara rafetu ci. waaw da ngay naqaral nit ñi. dañoo wax ne am na benn yéefar boo xamante ni suñu borom mës na ko ca texeel. doomam daf doon lekk xam nga kooku du jullit. waaw kon yoonam mën nañ yoonam nekku si. waaw ndax yàlla ñi mu ko sant mooy jullit ñi. léegi kooku doomam di lekk ci kanamu jullit ñi mu dóor ko ci loolu ni ko lu tax ngay lekk ci kanamu jullit ñi te tey dañoo weer wi seen weeru woor la. lu tax ngay lekk si ñoom di def seen xel si ñoom dañoo war a lekk. te loolu rafetul loolu noonu yàlla baal na ko ci ba bala muy dugg wax faatu wax na ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah. ma la ko wax de. lii. léegi yow nga man koo def te la dara du la ci fekk nii nga xam ne nii nga koy defee dara du la ci fekk. loolu rafetut. boo demee ba nga xamante ni yow war ngaa. ngay wootoo ab jullitam. waaw xam nga ni kat man mii wóoruma ndax mënumaa woor. am na ñoo xam mënuñoo woor lu mel ni soxna yi bu ñu gisee mbaax wala dara. waaw. waaye nga rafetal saw doxalin bul defee maa tay ci dëkk bi. dëgg la nit ki wërta defee maa tay nu ma neex laa koy defee am naa sama xaalis maa koy jënd fu ma neex laa koy lekkee. loolu rafetut nit ki nag day tàmm lu rafet di ko tàmmal boppam mën ngaa lekk ba suur naan ba màndite kenn du ko xam mën ngaa lekk ba suur naan ba màndite kenn du ko xam waaw loolu lu mën a nekk la kon bu la ci yàlla programme wul ci ñu war a woor. ngal la waaye soo koy def xoolal ni nga koy defee. waaw wax dëgg yàlla. xoolal ni nga koy. defee koy defee. ndeysaan. waaw kon loolu lépp da nga ciy amee ay tuyaaba lekk ci mbooloo te fekk na yow war ngaa lekk sax waaye lekk ci mbooloo suturaal ngay suturaal sa jëmm ngir war maale ko weeru koor. loolu yàlla dala ciy fay bul yaakaar ni mukk yàlla dala ci fay. waaw moo tax nag alquraanu karim waxee nii mu waxee. ni yéen jullit ñi kon ku ci nekk na nga xam ne bu la fekkee weeru koor na nga ko woor. koo xam ne da ngaa tawat nag wala nga tukki ku tawat moom bu mën naa bàyyi koor ndax daa tawat dañ ko ne da ngaa tawat. boo wooree da ngay dee. waaw kon bu boobaa moom jéggal nañ ko ko. jéggal nañ ko ko waaye nag li gën a rafet tey yil la ci moom mooy nay génne muddu koor di ko joxe. waaw ndogu. waaw lu mu gàtt na man ci jullit ñi. bis bu set téeméer. na doon téeméer. waaw lu mu gàtt. macha allah na ko ci man. joxe lu keneen ndogu. wala da ngaa tukki ku tukki tamit ku tukki. waaw tukki daa metti ndax yéen saa salaam ne woon na as-safaru qit'atu azab. nee na tukki dogitu mbugal la. bu ko defee loolu ku ko def tamit maanaam jéggal nañ la koor gi waaye tamit da nga koy fay de waaw da nga koy fay ku dog te tay ko képp ku dog te tay ko na nga xam ne engagement bi moo la ciy fekk leel juróom benn fukki miskin benn ngoog wala nga woor ñaari weer yu tegalantoo goreelu jàmm moom amatul ndax jàmm amatul waaye woor ñaari weer yu tegalantoo yoo xam ne ñaari weer yu tegalantoo weer woo ci bàyyi bis boo ci bàyyi da nga koy fayaat da ngay wooraat ñaari weer yu tegalantoo ci ñaari weer yi waaw aussi waaw shahrayni mutataabi'ayni loolu la ñuy tuddee kafaara suñu cheikh ñetti xeet la woon te xeet ga léegi beneen xeet ba muy goreelu jàmm amatul léegi kon ku feebar te yëg ni da ngaa feebar mënoo ko am nga droit bañ a woor waaye ngay joxe muddu koor gën ngaa néew bis bu ne téeméeri dërëm nga jox ko koo xamante ne ni njortu nga ni yelloo na ko bi ci des mooy bu fekkee da ngaa tukki da ngay fay bis boobu ala kulli xaal da ngay fay bis bi léegi nag aw ala safar nee na fa iddatu min ayamin uxar nee na fan ya nga tukki ngay xool waaw léegi yuridullah bikumul yusra li suñ borom alxuraan nee na lu mu si jublu mooy yàlla dafa bëggal leen jàppandal wala yuridu bikumul usra yàlla bëggalu leen benn yoon jafe-jafe wali tukmilul idda wa tukabbirullaha ala ma hadakum wallahu la'allakum tashkurun li mu ci jublu rek mooy jaam bi yàlla da koo bëggal ak yomb nee na su ko defee ngeen day ni mottali fan ya nga xam ne moom ngeen am bu dee jigéen fan yi nga xamante ne nii bu mu gaatu jigéen yàlla moo ko teg ngir mu war a gis baaxub jigéen bu mu dagg baaxub jigéen bi mukk ndax bëgg fay li muy fay ci fan yi koor yi bañ a bari waaw yow bu fekkee ne da ngay gis baax ni nga ko baaxoo waan gisee ni nga ko daan baaxoo gisee li fekk vert blanc bi génnul na nga xam ne setagoo ndeysaan waaw li fekk génnul na nga xam ni setagoo da waroo woor ba tey kon bul woor loo xam ne da nga ko war a fayaat loolu boo ko wooree it da nga koy fay maanaam tayal ci fay bi
tayet bu mu la tax a yàgg waaw kay ngay woor loo xam ne leer na leen bi nga koy woor setoo jërëjëf waaw ngir ëllëg ngay tayal ci fay bi ginnaaw lii yàllaa la ko teg waaw da nga ko war a tegoo fan yi nga xam ne moom la yàlla nattu ba mën a woor waaw bu ëllëgee nga mën ko fay nga bàyyi yëpp ba set waaw kay ba set rek waaw ba set tabarkalla naka noonu tamit bul ci ëppal bul ci ëppal toog ñeenti fan far sarale jëmale weer wi ba mu jeex waaw fan ya nga xamante ni dangaa set waaw benn fan boo ca teg na nga xam ne fan boobee dangaa ñàkk a woor te tay ko moo ëpp lépp doole nag waaw kon su ko defee loolu mat naa bàyyi xel waaw mat naa boo gisee xikma bi nekk ci ñu ni weeru koor duñ ci mayee soxna xikma du caagi nag ni dafa xaraam déedéet comme neex nga takk ci soxna comme neex ñu may la ci soxna waaye xikma bi ci nekk mooy nit ñi mag ñi ñoom dañoo bëggoon weeru koor programme ko xeetu programme yoo xam dañ ko wormaal. waaw maanaam dañuy bañ buñ la ko mayee. waaw sa xel di ci ne ci bëccëg gi. sa xel di ci ne ci bëccëg gi. ndax xam nga daa am ñu sàggan ñu mel. waaw. si rek. waaw kay nga jàpp ni fi. waaw kay. waaw kay kon loolu nag kon mat naa bàyyi xel ala kulli xaal kon sunu borom nee na del faral di kàbbaar lu bari ci bëccëgu weeru koor waaw kon loolu ndax loo ci jublu ngir sante ko yàlla. wa fi saxiixayni al Buxaari boo demee ci saxiixul Buxaari ak muslim saxiixayni Buxaari ak muslim an abi Umar radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buniya al islaam ala xamsin shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah wa iqaami salaat wa itaa zakat wa sawmu ramadan wa xajul bayti boo demee ci xadisu Buxaari ak muslim saxiixayni ñoo ko solo dañoo wax ne dañoo tabax lislaam tabax nañu lislaam ci juróomi mbir waaw ba ca njëkk mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadu rasulullah ku dugg ci lislaam faaw nga wax ko dëgg la ba ca des mooy iqaamu salaat taxawaayu julli juróom itaa zakaati woor weeru koor natt azaka sawmu ramadan woor weeru koor xajjul bayti ak aji màkk wa qad sabata anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu kullu amalin min aadama lahu xasana bi asri amsaaliha ila 700 dof wa yaqulu llahu azza wa jalla ila siyaami fa innahu lii wa ana ajzi'uhu bihi innahu taraka shahwatuhu wa taamuhu min ajli li saaimin farxataani farxatun inda alfitra wa farxatun inda liqaai rabbihi wa li xulufi fami saaim atyabu inda allahi min raxil miski axrajahu muslim xadis boobu muslim moo ko solo boo demee ci 2760 xadis da nga ko ca fekk mu ni bu dee weeru koor sax na ci xadis ci képp koo xam bépp doomu aadama boo xam ni woor war na ci yow na nga rafetal ni ngay koore sunu boroom dana la fay ci benn bu ne fukki yoon ba noppi dina la ko fulal mu toll ci juróom-ñaari téeméer sunu boroom mën na koo ful ba lu ko soob mu ni yaqulullahi azza wa jalla ba mu des koor nag bu dee koor nee na man yàlla maa koy fayal sama bopp moom koor waaw nee na yàlla moom xajalu ci kenn lu dul yàlla nag lu dul weeru koor nag da koy jaarale ci keneen mu fay la mooy fay gi waaye bu dee koor nag suñu borom nee na man maa koy fayal sama bopp loolu yéen saa salaam jàngale moo tax mu ne illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi'u bihi waaw loolu la nee na koor moom ngir man la te it maa koy fayal sama bopp dara ji ku toll ni suñu borom nag bu la nee maa koy fayal sama bopp war nga caa góorgóorlu ndax payu yàlla waaw moom la ñëpp wër de waxuma dara waaye kilifa gu yorob kiyam fii ci àdduna képp waaw maanaam entreprise am waaw ni yow nag maa lay fayal sama bopp waaw ni ñee nañ dem ca gise ba waaye yow ñëwal maa lay fayal sama bopp da sa xel day dal lool nga ciy fàttee boole xanaa loolu loolu dëgg la léegi kon yàlla suñu borom nee na yow entreprise bii nga xamante ni maa leen sant liggéey bi bu ngeen paree man maay fayal sama bopp weer woowu moom du ma ko boole kenn ci yàlla weer woowu de waaw mën naa góorgóorlu de innahu taraka shahwatuhu wa taamuhu nee na lu tax mooy li tax ma ko war a fay sama bopp man yàlla xikma bi ci ne xadis bi da ko indaale mooy dafa bàyyi ay bànneexam bàyyi lekkam
ngir kan min ajli ngir man sama yàlla ngir man sunu borom. waaw ngir man yàlla. waaw da ngaa bàyyi say bànneex bàyyi say lekk bàyyi say naan ngir ñu ni kan moo tax nga bàyyi ko nga ne rabbul izzati wal jabarut. waaw ndax nag wax dëgg yàlla bu la neexoon tëju lekk. waaw waaye boo tëjoo da ngay jàpp ni mu ngi lay gis. da ngay jàpp ni mu ngi lay gis. kon kooku yàllaa tax nga bàyyi ko. nee na loolu tax dama la koy fayal sama bopp. te fay gi nag am na lu mu ci junj de. nee na li saa imi farxataani. nee na ki dog dana am ñaari mbégte. ci dog gi. waaw. ñu ni ko mbégte mu njëkk bi mooy lan mu ni farxatun andal fitri boo dogee rek da ngay am mbégte. xam nga ku woor ba ngoon bu dog jotee da ngay am mbégte. da ngay am mbégte waaw. waaw ndax da ngay xam ni léegi da ngay noppalu tuuti ay heure tuuti. dëgg la daanaka heure yi ngay woor sa sëñ Cheikh mooy heure yi ngay noppalu rek. waaw dëgg la te heure yi yàlla nga noppalu ko da nga ciy nelawaale en même temps. yàlla dafa baax de. kenn du moom. yàlla kay kenn mënoon na ni guddi gi ngeen di woor waaye nag. waaw bu waaw mun a bëccëg a guddi gi rek. maanaam bu kenn nelaw daal. loolu la maanaam bu di woon. wooral te bul nelaw. waaw koor gi bëj guddi la. waaye doo lekk doo naan nag. xam nga ker la waaye nag moom nelaw moom du ci bokk nga xam dañ koy tere ci koor gi. kon de kalaasug Souleymane gii nga xam naa ne duñ woor de. yow bëccëg bii ñu nekk nii. maanaam am na ñoo xam ne buñ ci tere woon nelaw moom. bu soobee yàlla moom lépp dëgg la. ñu doon yu bàyyi faal. ndax li ñenn ñuy wax xaw ma xëdd. xëdd tëdd. jóg dog waaw am na ñu koy def de moom. am na ñoo xam ne bëccëg bi lépp nga nelaw ko Cheikh. barki sëñ Touba am na ñoo xam seen blat. seen koor moom jar naa lijjanti moom. waaw xëdd tëdd. waaw ndax ñoom daanaka bu nu xëddee ba tëdd. ñoom bala ñu yeewu 6h30. waaw te bu nu yeewoo daanaka ay 20 minutes la ñu toog rek ñu ne dogu jot na. ñun la dogu jot na. waaw sëñ bi loolu ana koor nag. loolu nag ku ko programmé noonu Serigne Cheikh ba nga xam ne loolooy sa programme. waaw na nga xam ni sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala koor gu nekk. yow koor gu nekk. waaw suñ borom teg na la ci loo xamante ni bokkut ak geneen koor gi. kalaasu Modou Gueye gi noonu Modou Gueye xam naa manqué kooku ak kooram geneen koor gee koy ëpp tuyaaba fuuf. dëgg la de. kon nag kenn du ko programmé noonu bu dee sab liggéey la ko may nag. bu dee sab liggéey la ko may nga xam ne yow maanaam guddi ngay liggéey. maanaam guddi gi ngay liggéeyoo ba bët set. xam nga am na ñoo xam ne guddi la ñuy liggéey. ba bët set. waaw ba bët set leer. kon ñoom même bu koor gi ñëwul noonu lañ koy defee. waaw kay. waaye bu ko koor gi ñëw tax nga programmé ko noo xamante ni koor gi bañ a yëg koor gi moo la ci yóbbee. waaw bu boobaa sa tuyaabay koor day wàññi ko lool. dëgg la ñee nag moom lee seen liggéey la. ndax ñoom guddi gi maanaam bu nu ndogoo ba pare la ñuy dem monté ji. bu nu monté daanaka ba ñuy ñibbisi ay day tombé fajar. xëdd ñibbisi. waaw léegi nag ñooñu moom bu ñu yendoo nelaw. waaw loolu jaadu na. loolu day jaadu bu boobaa loolu moom seen programme la. waaw kay maanaam programme liggéey bi moo ko laaj. waaw waaye bu fekkee ni yaa ko programmeel sa bopp moom sa tuyaaba dina wàññi ko lool ba zéro mën na faa egg. mën ngaa yeewu ngoon mu manqué mi de mu mën ngaa yeewu ngoon fekk zéro nga am. géyeen yi dañoo koy def ak jaween yi. ak njaween yi. waaw man de sama yaay tax xam naa ma lay farla ci loolu moom géey la sant. waaye teewul baal ma farla la rek. kon bàyyi ma génn ci géyeen yi. te jël jaween yi. jaween yi rek. tubaarkalla. sama yaay géey la sant. moo tax moo duggee mënu ma ko wax dara. ay ca ma nga noonu. waaye ku bëgg a woote itam def 88 628 08 18 bés 2. incha allah dana mën a ànd ak ñun ndax daanaka ñu ngi ci 16h31. waaw kay waaw. ay ca bismillah. nee na kon boo dogee da ngay kontaan. waaye beneen mbégte bi nag mooy ëllëgee mal xiyaamat akbar bu nu fa dajee man yàlla suñu borom ma jaanoog yow fay laal sama bopp. booba mbégte nag mooy gën a rëy. waaw yenn saa salaam nee na xuluful fami saa imi atyabu. nee na ki nga xam dafa woor ba ngoon jot gémmañam xeeñ nee na moo gën a xeeñ ci yàlla gëtt misk. moo gën a neex ci yàlla. gëttug misk. dëgg la waaw gëttug misk. waaw ndax boo waaye kon ñiy war di borosu nag. waaw woor du borosu loolu ab àtte la. dañ koo sib ci weeru koor ndax dañ koy aj ci socc bu tooy. maanaam àtte socc bu tooy ca lañ koy aj. waaw ndax it sax nag borosu dara mën naa jàll nag. dara mën naa jàll ndax boros bi li ngay borosoo. daa saf. waaw moo tax dañ daa saf mantak yooyu. daa saf mantak yooyu. waaw bu ko defee boo ko borosoo. bu dara jàllee daanaka dog nga sa koor. waaw kay waaw. bu dara jàllee yaa ko tey. waaw kon da ngaa dog te tey ko. waaw léegi nag kon dañ koy sib ci bëccëgub. weeru koor macha allah booy boros it na nga borosu fajar. waaw laata maanaam. laata ñoo jàpp. waaw boo paree rek demal borosu. ok boo dogee dem borosu. boo xëddee pare rek demal borosu. waaw kay nga xam ni laata ñuy wax salaatu nañ. fekk na borosu nga. waaw kay waaw loolu baax bu ko defee nga jël sa socc bu wow. waaw socc bu wow. wow. bañ a jël bu tooy. waaw dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor socc bu wow bu tooy. waaw kalaasu Modou Gueye gi nag bu tooy gi la ñu wut di ko macc rek. buñ socc loolu de kéemaan la nag. tubarkalla. wa fi saxiixi an nabi sallallahu alayhi wa sallam ba tey saxiixul Buxaari. yenn saa salaam ni
ida daxala ramadana futihat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu naar wa salsilatu sheytaan axrajahu muslim moo ko génne ci hadis 2549 hadis bi foofu la ne mu ni génn na ci ni beneen hadis Buxaari moo ko soloo ni bu fekkee ne weeru koor ñëw na dugg na yàlla suñu borom day ubbi bunti àjjana yépp nga ni waaw ba pare tëj bunte sawara yépp waaye loolu neex na de. noonu lay def ba noppi nag jéng seytaane kon lu nit def coobare ma. boppam sa bakkan waaw topp sa bakkan te xam nga seytaane bànneex ak bakkan ak Ak dunya, dunya waaw. yépp a am waaw. muy ñeenti noonu yooyu léegi seytaane moom dañ koy tëj yàlla da koy jéng moom loolu moom wér na ci sunna ne seytaane da koy tëj léegi kon bànnaxee des ak bakkan ak dunya. waaw léegi nag loolu sa mbirum bopp la waaw yooyu de moom nit kee ko mën a gérer boppam dëgg la de. waaw kon nag loolu mat naa bàyyi xel axrajahul muslim mu ni bu dee Tirmizi tamit am na benn xadis bu ñu solo ci moom Ibnu Maaja ci 1642 mu wax ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal ida kaana al awalu layla min ramadan sudifat shayatin wa maraddada al jinni wa futixat abwaabu al janna fa lam yuxluq minha baab wa xulliqat al abwaab annaara fa lam yuftax minha baab wa yunaadi munaada yaa baagi l xayri aqbili wa yaa baagi shar aqsiri walillahi itiqaa'i min annaar wa dalika min kulli layla hakada huwa loolu day na sëkk beneen xaddis bi rot ci wax ne képp koo xamante ni weeru njëkk wi bis bu njëkk bi waxuma la sax weeru koor waaye bis bu njëkk bi rek ci la suñu borom di lakk say bàkkaar yépp nga ni waaw nga set wi ci seytaane ay la la. waaw loolu leer na leer na mu ni bi ci desit mooy yàlla suñu borom dàq mboolem loo xamante ni moo dox sa digganteeg am tuyaaba nee na ubbil la bunti aljana yépp yoo xam ne dee su ko tëj mukk ah daa mel ni am na ko tàbbi. am na ko tàbbi jël ko si Ablaye. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Abdoul Ahad. waa kay kooku saa baay baara waaw Baye Baara de. waaw sa baay baana de. soppeeb sëñ Abdoul Ahad Mbàkke Jóob waay da nga def. maa ngi lay ziyaare bu baax Fall wallaahi man waxuma la dara waaye sant rek. moom daal. mbaadu di tabaarkalla tabaarkalla. yow de noo bëgg Jóob na nga def. ñoom fi di sant baax a baax a baax kay sëñ Cheikh. Mbacke Baye Baara. Seck. Fall yaram Fall. ba jàmm ngeen. ñoo ngi sant bu baax Fall. tabaarkalla tabaarkalla. di bég lool ci tàbbi gi waaw. wallaahi wallaahi tabaarkalla maa bëgg na bég de. waaw. di bég lool ci tàbbi gi yàlla xam na ko. alhamdulilah. surtout nag tey moom ma ñëw fekk fi ñaar rek sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Cheikh. waaw kii man la. waaw tey de moom sama gars yi xam naa dañoo jàpp rek gars yi dañoo te gars yi xam naa ne mbaaru koor doo leen tiitloo. dañoo dem màggalug sëñ Massamba Ka. wax nga dëgg tey la de. waaw xam nga tey la màggal ga. tabaarkalla yàlla na sama borom teg ci yoonu jàmm waay. amiin Daaru Karim. Daaru Karim waaw tabaarkalla. ma nga noonu. na ngeen def. ñoo ngi fi sant baax kay jërë ngeen jëfati rek. alhamdulilah jërëjëf. liggéey bi day rafet na lool yàlla na ko sama borom nangu. amiin yaa rabbal alamin ci barke sëñ Tuubaa. amiin barke Cheikh Sall amiin. amiin jërë ngeen jëf. jërëjëf Fall. Seck. jërëjëf. Jóob jërë ngeen jëf. jërëjëf Fall jërëjëf. jërëjëf dundu ba fekki ko déwéni. amiin yaa amiin rabbal barke alamin Cheikh Ibra. te gii ñëw nu fekke ko def ko ni ko sama borom bëggee. amiin yaa amiin rabbal alamin amiin amiin. jaay rasulillah. amiin yow it yàlla yàggal la lool. amiin waay amiin nu bokk. ci sunu kanam yow moom wax dëgg yàlla dañu amiin nu bokk tabaarkalla. wallaay dëgg la de moom de kenn la jërëjëf. waaw kenn la de. Baye Baara jërëjëf. masha Allah jërëjëf. bég nañ lool sëñ Cheikh acca ma nga noonu Baye Baara Fall. waa kay wallaay diwaanu parcelle ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. ma nga noonu bu ko defee Sëñ Abdou Lahad li nga doon wax am na solo lool sax. waa kay waa waaw. xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallam. dafa xaru lool ci jullit ñi bàyyi xel weer wi dëgg la. te li ci gën a doy waar mooy sunu borom ni mu koy fayee ba doy na ci sëkk ñun la jaam bi sunu borom subhanahu wa taala mooy wàcc fayal ko boppam kon weer wi nekk na weer woo xam ni maanaam tawféex ji lu ci nit wax luñ ci wax des na guddi gi njëkk fanaan ci bàmmeelam buñ ko laajee weeru koor wu nangu dana tax moom mu yàlla jubal ay laajam te fekk na sax ba bi muy faatu
nit ñëpp njortoon nañ ni mënu koo remplir. dëgg la waaw kon loolu nag doy na sëkk ci ni. weeru koor ngëneel la bari na. te Serigne Cheikh. Mbacké. woorkatu weeru koor woo xamante ni lu mu gàtt gàtt. moom ci boppam marqué na 2 fukki at yoo xamante ni wóor na ko ni weer wi da koo woor ba mu jeex tàkk. benn ngànt amu ko ci bu dee soxna tamit wóor na ko ni def na mu ko war a defee tey fay na weer yëpp. nee na kooku bu duggee ci bàmmeel suñu borom sax yi duñ lekk yaramam. waaye nga ni. sëñ Abdoulaye loolu am na solo. 2 fukki at. 2 fukki at. ku ko dund. waaw. lu ko ëpp. nga jaayeen xam ni sa weeru koor wi yëpp 2 fukki at yàlla def nga ko. waaw nga xam ni wóor na la ni fan yi nga ci wóorul yëpp mooy. mooy fan yi nga xamante ni. da nga am ndog. waaw tey fay nga ko respecté nga ko. waaw ni nga ko defee. waaw boo duggee ci bàmmeel suñu borom du lekk say sax yi du lekk sa yaram. la ilaha illallah. waaw loolu weeru koor da koy maye. yàlla suñu borom moo lay sànge jëmm ji mooy sàng jëmm ji muy xeeñ parfum di xeeñ parfum ba ngay dekk ëllëg man xiyam. yàlla mi moom. waaw yàlla bëgg na jaamam ñi de. loolu sëñ Cheikh loolu kay sax. waaw kon loolu. ëpp naa dàqante nag yow nga bañ a woor weer wi. dëgg la ndax amul lenn lu la ko mën a gàddul. lu dul loolu. waaw kon nag sëñ Cheikh. Mbacké li am solo. mooy jullit bi na xam ni weer wi mu ngi ñëw. mu bàyyi ko xel kem kattanam. dëgg la. ëllëg yawmal xiyaamati akbar. sunu borom subhaanahu wa taala dina taxawal nit. ca fa muy taxawal jaam yàlla yépp. jëmm jooju. waaw. di jëmm joo xam ne ju ñu xeeboon la fii ci àdduna. nga xam ni ngir melikaanam. waaw ëllëg yawmal xiyaamati akbar dana dekki. suñu borom boole kook ay jëmm ñu dar ko bañ naan kii kan la. nga ni. waaw ñu ni lan moo ko may mu ne ndax dafa daan woor weeru koor te da ko daan booleeg teralaate ci ci weeru koor wi. waaw kon loolu wane na ni lépp loo gis doomu aadama def ko. na nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala faaw mu fay ko ci jëmmi weeru koor woowu. dëgg la yentu saa salaam wax na ci xadis ni képp koo xamante ni yaa ngi taxawee weeru koor wii. imaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min danbi wa maa taaxar. suñ borom subhanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar ya jiitu woon. ak ya ca des yépp maata dandam maata axar min zanbin wa maata axar la jiitu woon say bàkkaar ak li mujj lépp. te it weer woo xam ni weeru goreel la ci sawara weeru njéggal la. suñ Cheikh weer woowu foo koy amee na nga xam ne màng alquran ji moo ci. war nga góorgóorlu. yon saa salaam wax na ci xadis ni képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran. benn araf bu nekk ci alquranu karim benn araf bu nekk. araf booba sunu borom daf koy wecc muy fukki araf. muy fukki fay waaw. waaye nag nee na bu dee ci weeru koor la. bu dee ci weeru koor la. na nga xam ni benn araf bu nekk dañ koy wecc mu nekk junniy fay. kon loolu weeru koor làmboo na loo xamante ni jéggi na dayoo ci ay ngëneel. dëgg la sunu borom subhanahu wa taala bokk na ci li nga xamante ni mandarga mi nga xamante ni moom ci boppam daf koy defaral boppam daf koy fayal boppam. mooy teraanga jum ciy defal jaamu yàlla bi. da ngay xam ni yow ci sa bopp weeru koor nekk na weer woo xam ni kenn ku la ci mën a pardonner dara amut. dëgg la ndax lu suñ borom farataal la ci jaam bi. kon nag te dafa bokk ci furudul muayyanaat yi farata yi nga xamante ne dafa ràññiku kenn ku ci nekk yaa ko mën a defal sa bopp kenn du ko yóbbaaleel kenn. loolu dëgg la moom. suñ borom digge ci ay ngëneel ci biir weer woowu ci la laylatul xadar nekk ci la suñ borom wàcce laylatul xadar. di bis bu am solo. waaw. te laylatul xadar lañu wax ni. moom ñaata weer la gën. xayru min alfi shahrin. waaw loolu mooy lan. maa ngi koy bëgg a xam kay. mooy junni weer. waaw. laay am na sax ñu calculer bés yi ba bu ñu la ko waxee da ngay tudd sa gémmañ am na ñoo xam ne bés yi dañ koy waxaale. ndax junni weer yooyu la ñuy xool ñaata bés la rek. xam nga kon bu ñu waxee bés yi da nga day yéemu. waaw ndax junni weer donc doy na sëkk. waaw léegi nag benn bés. bu gën junni weer guddi gu mu ne. maanaam weer wu mu ne. weer wu mu ne day war naa tax nag nit sol dàlli weñ lañu gars yi wax naan sol dàlli weñ. waaw di dox ba mu xar ngir fa mu amee nga defee ko fa. te guddi ga da la wax rek waxu la bëccëg ba bul fàtte ne da ngaa waroon bëccëg. ca bëccëg ga waaw. daan jàng alxuraan ci bëccëg gi waaye laylatul xadri wax lay la. guddi gi waaw. laa ilaaha illallaah. guddi goo xam ne sëñ Cheikh.
malaaka yëpp dañ ciy wàcc. waaw weer wu mu ne. waaw. guddi goo xam ne malaaka yëpp ay. wàcc. malaayku rahmaan. muy malaaka yërmande yi. yëpp la suñu borom di délégué benn du des yëpp ay wàcc loolu mooy ndigal li. alxuraan nee na war ruuxu fii jibril sax day wàccaale ci weeru ci bis boobu guddi googu. boobu guddi for na de. ci weeru koor la ne. xanaa kon li la yàlla ne wax ni man maay wàccal sama bopp fayal ko bopp. maanaam weeru koor ni mu ne moom programme la. ci waaw ndax yàlla ñi mu am ci kaw ñëpp lay wàcc. sëñ Cheikh. Mbacke weeru koor. ni ko suñ borom di programme moo raw ni ko jaam ñi di programme moom programme la ci suñ borom laa la wax. nangu naa li nga wax de moom. waaw ñëppay armée. yàlla ni leen fay rek laa bëgg ñu koy def ñëpp. nan fay rek. fay rek. waaye yow li neex na de. waaw tey loo ci xamul ci weeru koor. waaw. guddi bis boobu di laylatul xadar. ku ci sosu wala nga feeñ ci jamono boo dee yëfar bala ngaa faatu di nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah. waaye sëñ bi loolu diis na de. bëri na kuñ laa naan dugg na ci lislaam buñ toppatoo ak juddoom ci weeru koor la sosu wala ci la juddu. la ilaha illallah dëgg la de. ki juddu weeru koor. boo ko jàngalee alxuraan sikk nekkul ci ne dana ko mokkal sikk nekku ci. ki juddu weeru koor. waaw maanaam sikki sàkk nekkul ci ni. soo ko jàngalee alxuraan mokkal ko. waaye man mii sëñ bi yàlla ma yàlla may doomu bu weeru koor. amiin sëñ Cheikh mat naa ñaan di. mat na ko de. barke sëñ Tuubaa rawatina nag doomi laylatul xadar. waaw. bëgg naa ko de. bu góor sëñ Cheikh lu jafe ngoog. jafe na de waaye ñaan nañ ko ñaan yàlla rek. waaw nañ ko ñaan yàlla ndax am na ñu ciy judd ñu bari. ginnaaw moo koy maye. am na ñu ciy judd de. waaw. am na ñoo xam ne ci biir weeru koor lañ war a judd incha allah. ci yàlla. te yow nit dem na ba nit ñi sax dañuy xam ne kii moom bala moo judd weeru koor gi ñëw. am na ñoo xam ne ñoom ci seen bopp xam nañ ni. bala ñoo am gone maanaam weeru koor gi ñëw. waaye du ko génn. nga xam ne boo ko génnee moom erreur la moom. waaw loolu noonu. loolu bu ko yàlla defee sëñ Cheikh. yàlla may la tout tànk bu mel noonu moo xam góor la wala jigéen la. na nga ngéejewoo jàngal ko alxuraanu karim mu mokkal ko. loolu de mu ko yàlla may daara laa ko yóbbu rek ni ma def soxna may sax. yow sa soxna may da nga ko yóbbu daara. ma nga daara ji de. waaw góor a waay sëñ Cheikh. ma nga daara ji de nee naa ko daal. boo mokkalee. moom bu soobee yàlla di nga xam ni lépp dëgg la. alhamdulilah rabbil alamin. ma ngay sori nag ñaanal ko bu baax sori na lool. soxna may yàlla na nekk xaafizatun. amiin barki sëñ Tuubaa. na xaafizatun lil Qur'an. daara ji ma koy biit ay jàmbaar lañu waa Nooru daara nii. macha allah. waaw tubarkal la. moom mooy jànkati xasida yooyu ñoom ba wala. waaw ñoom daanaka ñoom la rek. ñoom la kay. waaw ca Pikine. ca Pikine. macha allah. sëñ Cheikh. ok. yàlla na def mu mokkal alxuraan. amiin loolu. Sëriñ Tuubaa nee na ku mokkal alxuraan maay sa ndey maay sa baay buñ la yor ci bàmmeel maa lay nangu jox la rasulullahi. waaye xoolal lii yow. waaye lii war naa tax nga ñëpp am doom ju am mokkal alxuraan. waaw. kon maanaam weeru koor sëñ Cheikh. dafay loo xam ni kenn waru koo xam maanaam weeru koor ñëw nii ba jàll. nga dese bàkkaar loolu moom yaakaar naa jullit bu sàggan dëgg lay dal moom. waaw defe naa ko de. jullit bu sàggan dëgg li yonent saa salaam wax ni moom li ko gën a jaaxal moom yonent saa salaam. mooy koo xamante ni nii baayam ak yaayam a ngi dund te amul àjjana ba ni ñu deewee maanaam te àjjanaam léeru ko daal. nee na yonent saa salaam nee na loolu daal ni mu ko yéemee moom maam xam nga lu dem ba yéem yonent bi saa salaam. nee na yéem na ma lool jëmm ji nga xam ne baayam ak yaayam a ngi dund te mënta garanti àjjanaam ba ñoo ñu faatu waaw. loolu la weeru koor mel nag. dëgg la de. weeru koor di weeru ñaan yàlla suñ borom. sëñ Cheikh. ñaan yàlla ci jaamu ko la bokk. moom ñaan ko. waaw. kon de bu yowoo du ñuy ñaan rek. la preuve xoolal Seexul Xadim. kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim. waa jàng. lenn lu muy def lu dul ni jiital ne ci ñaan yu dëgër amul. dëgg la. mag ñi bokk na ci li leen tax a jàlle seenum àddina ak seen alaaxira mooy nangoo ñaan yàlla. waaw. nangoo du jeex. nangoo ñaan yàlla. waaw. sëñ Tuubaa moom ni mu koy ñaane raw nam xel. waaw sëñ Tuubaa ci waaw sëñ Tuubaa ni muy ñaane borom bi. maanaam raw nam xel moom. nga ni. waaw raw nam xel boo jàngee si nii di ak yeneen téere yëpp. di nga xam ne ñaan gi yow boo doon toog di ko ñaan sa xel du ci ne maanaam ba di nga koy ñaan yàlla ak loo foor ci yàlla ak loo jige yàlla ñaan yu toll noonu mënoo koo ñaan. bayit bii rek doy na de wasarri shahrin wasarri xalqi insihuma. waaw. bayit yooyu nga xam ni. maa jinnihim wazawaati summi. waaw. loolu doy na sëkk. waaye sëñ Tuubaa mii. kon loolu. laa ilaaha illallaah. loolu Serigne Cheikh ñaan yooyu. ci weeru koor boo ko ciy def. moo tax Serigne Touba jëloon ay xasida yu bëri jagleel leen shahru Ramadan. dëgg la diiwaanu shahru Ramadan Serigne Cheikh. waaw ay diiwaan la ca def ne moom. waaw la ca nekk ci ëpp na junni xasida. barke sëñ Tuubaa. waaw yoo xam ne lépp Ramadan la ko jagleel Ramadan bu mu saana teru daawul noppalu.
xool lu mel ni yaa mukrimu dayfa waaw jaaran kaana aw zaara wala ko wax xool lu mel ni alhamdulilahi mujibu zil xadar nga xamante ne nii loolu day tegtale loolu xool lu mel ni yaa dal bushaaraati waaw ak ak jëmmi ramadan ci boppam da ko wutalu xasida yi diwaan boo xam ne ramadan kese la raa mim doot alif nuun waaye doog a jël shahru ramadan def ci ay bayit yu dul jeex bayit yi moom mënee su koo calculer xasida yi laa la wax moom ëpp na junni barke Sëñ Tuubaa moom waxaale ma bayit yi nag ay diwaan la ci am waaw loolu lépp lu taxoon fonk gum ko fonkoon weeru koor wii mu ci daan lépp lu mu daan taarlu ci weeru koor ak weeru gàmmu la ko daan ëpp daan def dëgg la waaw maanaam wut ci ay yére yu bare yoo xamante ne ni yére bu mu summi du sol ba ca desaat te lépp lu weex lay sol di ci jaamu boromam subhaanahu wa taala Sëriñ Tuubaa bëccëgu weeru koor mës naa ñëw ba tàkkusaan jot ñu muy ciipatu ba Sëriñ Basiiru jaaxle ci loolu waaw Sëriñ Basiiru laaj ko ni ko Mbàkke fekk xam nga Sëriñ Basiiru dafa bëggoon boppam soloon ay yére yu rafet ba mu ko ne xanaa maanaam yére yu ma sol la wala kafe gi daa foor mu ne ko Basiiru kon da ngay làkki tubaab léegi ndax baatu foor gi mu wax Sëriñ Basiiru yaakaar ne loola loolu la mu duggaat ci biir moom Sëriñ Basiiru yére bi mu yoroon mu baxañ ba mu ras mu solaat ko mu ni ko Mbàkke mu ni ko Basiiru loolu jublu ci lii mu ni ko yaakaar ne daa xaw a àdduna rek mu ni ko du loolu waaye jant bii di dem te li ma ko war a sëf jant bi maanaam jeexagul te takkusaan jot na mu wóor ko ni moom li des ci jant bi bëreetul Sëriñ Tuubaa sëf waaw mu ni loolu moo ma naqari waaye dëggal lii waaw mu ni jant baa ngay dem te lim ma yóbbaaleel doyul te xam nga ni Sëriñ Tuubaa bu demee ba wax lim ma yóbbaaleel doyul nga xam ne kon murid yi xamu fu ñu war a taxaw barke borom Tuubaa Mbàkke waaw billaahi mais masama koo xamante ni yow nee nga mën ngaa liir alxuraan liir gu rafet weeru koor wi jeex te liñ ci jàng donte dangaa jàngu kaamil sax mu tànne waaye nga jàng sax lu man ñaari kaamil wala ñett loolu dëgg yàlla am na ñoo xam ne maanaam waxuma la ab kaamil de benn isib boo xoolee lépp du ko mat ñu jàng du ko mat ci weer wi weeru koor war naa tax yow nga jéem a fexe noo mën a liire alxuraanu karim nga fexe koo def dëgg la waay noo mën a liire fexe ba mën a liire alxuraanu karim ijjantu daal di ijjantu di boole maanaam bul xeeb dara bul xeeb dara masama ki nga xamante ni moom weeru koor moom ci la programme diil yi mu daa war a teg yëpp diil yi ci weeru koor la ko programme nga xam ne moom diil yi yàqal nit ñeeg maanaam diil yi sàcc ak diil yi yooyu yëpp mu fas yéene koo def ci weeru koor wi ndax di ko waajale ay korite yu kenn xamul korite mbirum suñu borom la bu ñëwee yàlla dina ko def ku wóor da nga wori sëñ Cheikh ku wóor wori waaw dëgg loolu la yàlla dogal de ku wóor wori si sëñ Lat wax nga dëgg de waaw léegi nag kon yow bul ko dencal dara boo gisee Baay Faal yi jéem a jéggi dayo mooy benn bésu weeru koor lañ dul dencal suba bu ñëwee waaw dëgg la de si ñam di Xaadim yi daaw day xëy di laajte lu na ci gétt gi ñu ne ko nangami nag mu ne nañ tër lépp ñu ne ko sëñ bi suba mu ne suba yàllaa ko moom dëgg te xoola balaa jant bee so lu ëpp lam tër ñu dugalaat ko ci kër gi waaw xoolal lii waaw xoolal lii sëñ Cheikh nga xam ni moom kon lii nga wax rek daa bàyyee boppam ak sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nag boo ko bàyyee sa bopp mu téyel la sa lépp amul benn werante waaw boo ko bàyyee sa bopp mu téyel la sa lépp waaw loolu la yàlla dogal kon nag loolu nañ xam ni sunu borom subhaanahu wa taala kenn du wàcc moom mu des dëgg la waaw kenn du wàcc moom mu des kon sëñ Cheikh ok li wérte wóor mooy xaddis bi amaana buñ ko tàmbalee du fi xaj moom koy waxtu wi sax tàggoo jot na kay teyit ma bëggoon bàyyi ba nga daaneel li ngay wax nii rek teyit waaye tàggoo moom jot na xaddis moom fi mu toll nii ab xaddis akub aaya akub xasida laa yemale damay bëgg rek su ma ci duggee lu xaddis bi gudd ma wax ko ba mu jeex ma faram-fàcce ko bu ko defee bu ko defee muy lu mën a jariñ doomu aadama yi ndax waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mel noonu macha allah waaw waaye daal li ma bëgg a wax mooy nit ñi nan jaajuwaat bu wér xam ne koor gi mu ngi ñëw waaw ñu koy defee ci ay xéwal yu baax su ko defee it yu sew sewaan yi nga xamante ni nit ñi dañ ko ci wax lu mel ni ay parfum ak yooyu la taxoon rek ñu koy wax mooy bañ a sonal sa moroom waaw bañ a sonal sa moroom rawatina bu dee ab soxna la mën naa xeeñ parfum di dugg ci góor ñeeg yooyu su ko defee loola mën na leen a gotti waaw waaye bu ca loola amul mën ngaa xeeñ sa parfum te jaamu sa borom
dëgg la waaw kon parfum du jëmmi du yàqu koor ak dara maanaam liñ si jublu rek liñ ciy bañ rek mooy loola. waaw moo tax ñu sib ko ci bëccëgu weeru koor. waaye bu ca loolu amul sibeel googu sax du ca am. ala kulli xaal sëñ Cheikh. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahat mu mel ni waxtu wi dab nañu te wax dëgg yàlla doyalu ñu ci waxtaan wi ndax ku ne xam na ni lii nga doon wax luy jëriñ jullit yi la. ndax weer wi daanaka day weer woo xam ni lépp loo xam ni war nañ ñu cee dimbali war nañu ko wax ndax ñu fexe ci am ndimbal waaye am ci ngërëmal yàlla waaye am ci it lépp loo xam ni mooy tuyaaba ñu am ko ci. ba tax na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil nga nu ko. di waxtaan woo xam ni xool sedd na ci guy ñoo ngi ñaan yàlla mu defal nu ci dégg ak topp ci barke si Ahmadou Bamba. amiin barke Cheikh bu ko defee ñuy soññaat ñëpp rek ci liggéey bi nga xam ni moom lañ doon wax di mbaar moomu ñuy def bagage yi nga xam ni mooy bagage yu ndogu yi ci kër Cheikh Ibra di loo xam ni wax dëgg yàlla kenn ku ne ci ñun war nañ cee góorgóorlu ndax ku xool si ñam di xat yi jëfam ju réy ji nga xam ni jëf na ko démb di jëf joo xam ni ñun ñëpp lu ko jëfaaleel ndax bi mu ko joxee dafa ni mboolem kuy ab taalibe yóbbaale na la ci. kon waaw moom tam mu laa wax loolu moom yeesalaaleen mburit yëpp. waaw xam nga loolu nag sëñ Abdou Lahat da daa baax moom. koo xam ni sëñ bi saa bu joxee joxaaleel murit yëpp fi ne yow sa dërëm demu ci te am nga ci yoon. waaw ndax boole nañ la ci joxe bi. dëgg la kooku bu ñu ko dee laajal dara war nga caa góorgóorlu nag. def ci sa kem kàttan. bu ko defee nañ ca góorgóorlu bu baax a baax a baax ñu joxe numéro bi rek te daal di yëkkati jotaay bi mooy 78 826 77 astaghfirullah 77 826 72 38 77 826 72 38 ñoo ngi jox ñëpp dig daje incha allah suba ak jàmm rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf.